gannaaw bi ñu seetaanee publicité yooyu Touba ca kanam ci jiital Serigne Habibou Mbacké moom Serigne Fallou macha allah ngeen gis liggéey am solo yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci Touba nga xamante ni taalib bu nekk war na cee tàbbal ñaxam li ko dale ci ñaari téeméer ba lu waaye am nga xamante ni liggéey yu am solo nag moom la ñuy liggéey Touba te Touba li sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon sëñ Touba dafa lëkkale dëkk bi ak taalibe yi nga xamante ni nu dëkk bi mel rek taalibe yi noonu la ñuy mel. nga xamante ni waxoon na ni suñu borom ñu ngi lay ñaan nga def sama dëkk bi di Touba moo mel ne turandoo ma ci àjjana kon ku ne xam na ni eggagul foofu te loolu taalibe yi rek ñooy koy def ndax sëñ bi suñu borom nangul na ko ba noppi waaye saa si nag ñun la war sëñ Mountakha wax leen ni li ñu bëgg ci Touba maa ngi yaakaar ci yéen ñu dem ba li ñu fiy def yëpp yéen kuréel gii di ko def kon loolu murid bu ne war na ci bokk ci ñi koy amal waaye Touba secrétaire général ci sa njiital sëñ Cheikh sëñ Balla Ndiaye sëñ Baara Topp ak sëñ Góora ñëpp ñu leen di ziar muy kenkaari boo xam ne nekk na fu bari ci réew mi lu waaye bëgg rek ci wàllu kenkaari bu demee dina ci am lu kawe njottam tapis rouge yi ngeen gis meuble yi am solo yooyu ci njiital sëñ Abdou Lahad Thiam ñu di ko nuyu baax moom it di ko ziar ku fa dem rek di meuble sa kër sa xol dina sedd waaye port autonome de Dakar di def liggéey bu am solo ci Sénégal di partenaire Lamp Fall kon nag ñu ñëwaat ci plateau bi leen xam ne rek yéen a ngi seetaan Lamp Fall télévision ak di ñu déglu ci rajo bi ci émission bi nga xamante ni mooy jataayu lislaam tey nañu indi tomb waxtaan wu am solo muy dalal fi nag kuréelu Madhoun Nabiyil Muntaqa muy kuréel gi nga xamante ni dafa jëm rek ci tagg yonant bi sallallahu alayhi wa sallam am yéene nag dajale lu toll ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett muy jaysun dem ba ci dëkk yonant bi di fa jo xasida Sëriñ Tuubaa yi di ko fa jàng njàngin woo xamante ni noonu la moom la yelloo ci wàllu maxaarijal xuruf bi ak yëpp nga xamante ni loolu sax sëñ Mor bu jëlee kàddu dina ci wax ndax moom jaxasoo na ak naar yi nga xam ni langue mu olof bii rek am na noo koy waxee ka ngay waxal sax du xam li ngay wax bu ko defee nag langue arabe na da cee rawati ndax moom dafa doon lu hum yen xaw na anhu wa yen aw na anhu nga yen xaw na ak yen aw na ba day firi tere ba di firi sori amar ba hamdala bii haala loo ci kii rek maanaam ba maanaa ba day yàqu boo ko dee lim sax kenn mun laa wax nu mu toll bu ko defee nag kon balaa ñu ñëw ci sëñ Habib ñu dem ci sëriñ Maam Góor Diouf xasida macha allah bu ko defee mu yëkkatil ñu xasida gi nga xamante ni mooy Madhoun Nabiyil Muntaqa ko defee ñu daal di ñëwaat nag ci plateau bi kon sëñ Maam Góor ñu ngi lay jox micro bi di la déglu ci xasida gu tedd googu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك محمدك الجميل مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واكب الإله مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واكب الإله حب النبي لإله صوره زاد إلى المدينة المنورة محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا علاه محمد فرد يفوق تصنيه وفاق جمعا والهدايا مغنية درجة المختار حب المرسل بها اعتلاء درجات الرسل كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي هو المتبع أحمدنا الماحي محا ما ساء ولسوانا سوق من أساء أحمدنا الماحي محا ما ساء ولسوانا ساق من أساء لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن جماله يسبي فؤاد الرائي ونكجه يغني عن افترائي مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان للنلاما يسره
خطي في كل سنة وغيره من قدمة مستحسنة لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت زادا وإلى وعلى آله وصحبه وهب لحامل هذه الحروف ما يريد في مكة والمدينة بلا آفة ولا كدر آمين يا رب العالمين واجعل هذه الأبيات زادا مبلغا يا قادر يا مقتدر إلى بيت الله الحرام وإلى المدينة المنورة على ساكنها أفضل صلاة وأنمى تسليم آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf sëriñ Maam Góor nga xam ni maxaarijal xorob bi dafa leer nañ macha allah insisté na ci bu baax buy wax ni boo ko déggee di nga xam li muy wax waaye itam boo doon bind sax di nga ko mën a bind am bi nu demee nii nag la sëñ Muntaxa bëgg am ni kon kuy jàng xasida la nii la ko war a jàng xasida gi nag ngeen gis li na ci biir muy tagg yu kawe muhammadun fardun ya fooqu tasniya wa faaxa jamaan wala hadaya moxniya am ni kon tagg la yoo xamante ni lu yéeme la kon mu am ni kon noonu dafa am solo te yonent bi dafa bëggoon ku ko tagg moo tax ni ñooñu ko doon tagg dañoo ràññeekoon Hassan ibnu Saabit ak Kaab ibnu Zuhayr Kaab ibnu Malik Abdullah ibnu Rawaha ku ci ne rek am na ak yow yëg goo xamante ak fu mu la teg te tagg yi rek tax bu dee Hassan jox na ko hadaaya yu bari yi tagg yi mu ko doon tagg nga xamante ni kon tagg yonent bi dafa bokkul ak leneen li la ko yoon mooy safaan bi boo ko ŋàññee nga xamante ni ku ko def rek day alku moom faw kon nag ku ko tagg day wax na sax am na benn kii ma gis xadis boo xam dafa wax ni man madaxani chatran fa lahul janna nga xam ne képp ku ma tagg sa xaaju bayit àjjana war na ci moom man nag kon loolu lu yéeme la kon moom Sëñ Tuubaa dañoo dugal nag ci texe googu mooy madixu ko yaa xayral baraaya saadati yaa tagg ma lay tagg yow gan gi mbindeef mooy sama texe kon daal macha allah mu am solo sëñ Abibu ñu ngi lay nuyu nag bu baax di la ziar xamante ne ñu ngi la doon gis nag ci RTS waaye tey la yàlla dogal ñu gisee ni nga xamante ni sa Pastef ñëpp seet nañ ko léegi bi ñu tàmbalee waxtaan rek ñu ngi koy seede nga yore nag lu jëm ci wàllu finance ñu bëggoon na nga wax ñu yëf yi ni muy dem waaye ci biir loolu nag nga leer nañu ko ku ci bëgg a bokk ak daal li ci aju yëpp bu ko defee kuy déglu rek mën a xam bu jugee fan lay jaar ci kuréel gi bu ci bëggee tàbbal ña xam ak xeet yi nga xamante ne yëpp moom moo ci aju ñu ngi leen yu baax di la jox kàddu gi wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa kafa wa salaatu wa salaamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa xadimil mustafa gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant cheikhul xadim di ñaanal Cheikh Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sant bu baax tamit Serigne Abdou Lahad Seck mi nga xamante ni dama tëdd guddi fajar mu yeema ni ma dama am yëg-yëg ci Sëñ Tuubaa boo xamante ni bii faw ma yeggale ko te xam naa ni mu ko defeek man la ko defeek ñëpp waaye man sama bos faw ma wax ko mu ni ma damaa yëg daal ci sama xol li wax Sëñ Muntaxa man daf ma ko wax sama xol ni fi mu toll nii jot na sëkk murid yi jug dem ca barabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba yëkkati fa xaside yi Sëñ Tuubaa yi ba ñu yëg ni xaside yi Sëñ Tuubaa doon taggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nañ ci barabu yoon faasam di ko fi taggee ma ni waaw waa ji lu muy wax ni yee ma ci fajar gi di ma wax ni dafa am yéeg ma déglu ko mu ni ma daal sama sëriñ dafa am loo xamante ni bii képp fu ma yaakaar ni Sëriñ Tuubaa lu toll ni tarfatal ay ni mi ngi ci yow bëgg naa ñu ànd yëg-yëg bi moo tax ma koy sant te gëm naa ni mboolem ñi ne fii ñëpp ak ñi fi nekkul ak mboolem 420 personnes yi nga xamante ni bii groupe WhatsApp bi nga xamante ni jàpp nañu ni ñenn bokk nañ ci Madhoun Nabi te it saa su ne li fay dal di xew saa su ne ñu ngi koy yëg jàpp naa ni kenn ku ci nekk Sëñ Abdou Lahad noonu la ko waxee
kon moom ni ko gars yi waxee léegi ci xam-xam yëg-yëg bu mu am la baaxee ko mbokk taalibe yi man nag am naa jafe-jafe am naa problème ndax ku ma kàngam yii ma ne seen biir du ma fi waxu bëyit du ma ko jéem ndax mënuma ko damay daal di benam ndax li fi ma fi dégg man dama ki daan tong rek li may wax rek sëñ Abdou ma ne ko fi ñu toll nii maa ngi jàkkaarloog roppalaan gi waaw macha allah te roppalaan gi waaw damaa bëgg buy départ Sénégal gii waaw duñ ci bind Air Sénégal duñ ci bind Air kenn madhun nabiyil muntaxa lañ ciy bind macha allah est-ce que dañ koy brandé ndax da ngay fay donc ñu defal la ñu defal la ko waaw buñ ko ci bindee madhun nabiyil muntaxa mu ni sojjat waaw macha allah jóge Sénégal waaw ci barabu Sëñ Tuubaa bii dem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah est-ce que waaw loolu nag lu ma gëm la ndax bu ñu nee dañoo war a waaw mooy boobu rek dañoo ne ci kuréel kon sëñ Abdou Lahad loolu mu def mooy ca saase rek kuréel gi taxaw ñu dem am ndigal ñëpp gis nañ ko waaw ndax looy làmbatu waaw bokkut ak loo daj loo daj déedéet wax nga dëgg dañoo dem sëñ Muntaxa mu ni nii la bëggoon naa ko ren laa ko tàmbali est-ce que waaye nag madhun nabiyil muntaxa mun woon nekk beneen jamono bu dul bii waaw nga dëgg de waaw est-ce que beneen jamono buñ ko jéemoon def du mën a ne sotti waaw nga dëgg de jamono yu al muntaxaa gii lay nekk waaw wallaahi wallaahi kon ci jamonoom la agsi wallaahi macha allah ba mu agsee nag ci wàllu saayir waaw ma ne ko sëñ Abdou Lahad li ñuy def mooy nañ ko yoonal association la xam nga daayira am na bari na daayira yëpp am na waaye nag comme dañoo bëgg a génn réew mi ah bu boobaa dañuy am fu ñu ko gàll mooy association lay doon madhun nabiyil muntaxa kuréel madhun nabiyil muntaxa ñu sonn ci lool sëñ Abdou Lahad dàllam bi jeex na ci poosam bi fekkeewu ko yéeg di wàcc ku ne xam ne ni ci réew mi këyit goo bëgg demal gouvernance demal ministère de l'intérieur diggante Thiès ak Ndakaaru fu ne dem na fa ba ñu jot suñu récépissé kon association reconnue par l'État du Sénégal ndax lépp dañ koy teg ci yoon loolu def nañ ko bañ ca jógee it la ñu def mooy ubbi compte bancaire la ca gën a neex it mooy compte bancaire ba tur wa ca ne mooy madhun nabiyil muntaxa emailu association bi madhun nabiyil muntaxa @gmail.com kon lépp madhun nabiyil ñii fi toog ñii Kaolack lañ jóge ñii Thiès ñii Ndakaaru ñii Touba ci région yi Sénégal gi yëpp ñoo fi daje kenn ku nekk yëg-yëg bi ma am ak sëñ Abdou Lahad Seck am ko noonu nga ko amee ba ñëw ci mbooloo mi ñenn ñi sax ñun ñi xamante wuñu waaye nag xamante nañ ndax lii ñuy yëg kenn ku nekk mooy sëriñ bi moo tax ñu xamante ba ñu defee loolu compte bancaire bi taxaw ñuy def ay réunion bala ma koo fàtte sëriñ Abdou Thioune PDG doon bu ma paree sëriñ Abdou Lahad Seck moom laay ñëw ñu koy sant di ko gërëm ndax moom ba mu ni duggee ci mbooloo mi rek la xel dal ba mu duggee wàcce boppam ànd ak gars yi dem Touba ñëw ci réunion yi rencontre yi di ko diriger toog ci suuf ak ñun ay kilifa nga mën cee ràññee Serigne Moussa Diané mais di kilifa di imaamu Serigne Saliou nekk Mbuur nekk ku jeex ci Sëñ Touba waaye bàyyi itam jëpp foo woote réunion muy Thiès muy Ndakaaru moo fay jiitu di ay kilifa ñu mën a lim ñëpp nag ñu bëree bëri ñoo xamante ni bii ñu ngi ci kuréel gi lii ñor leen ñuy nag léegi li ñuy def mooy kenn ku ci nekk boo ci bëggee tabbi di nga jënd carte de membre carte de membre boobu 2000 francs la ma ànd kook sëñ Moon Njaay Mbay mais muy finance muy loo xamante ni bii tey diggante sëñ Moon Njaay Mbay Abdou Lahad Seck Abibou Mbay amul lenn loo xamante ni bii tey nit mën na ko ci dugal ciy koppar te ñooñu yëguñu ko amul lenn luñ ciy génn tamit te jaaraluñ ko ci yoon association la laaj lu ñu mën def ko fu ñu xam laaj addi sëñ Tuubaa dugal ko ci madhu nabil muntaxa laaj addi sëñ Tuubaa yóbbu ko makkatal mu karama def ko ci xaside yi ci jànkatu xaside yi donte kenn la yaa ko waxoon léegi donte kenn la dañ ko defal Sëriñ Tuubaa yàgg nañoo gis taalibe yi di dem makkatal mu karama
daaw rek xaw ma daaw ci gis nañ sëñ Ibra Gueye muy tawaaf waaw yëkkati xasida waaw mi ko man sama borom defal na ma tawfiix 2019 ma dem Makkatal Mukarrama waaw waaye sama dogu ak sama bëgg sëñ Tuubaa yóbbu moo fa lellul xasida waaw est-ce que moom laa tawaafe waaw moom laa dem jàng ca barabu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marxu nabi gii laa jàng ba barabu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam macha allah est-ce que loolu day am solo yow ma arafa ay yow ma arafa yu bëri yu sëñ Tuubaa bind laa yóbbaale xam ngeen ko yéen jàngkat yi yu bëri ba ña ma nekkaloon sax kenn da ngay ku ne yor ñaar ki yor ñett man ma yor ci mat fukk ak ñaar fukki xasida ak ñaar mat yow ma arafa waaw yow ma arafa waaw cee def yu sëñ Tuubaa bind waaw est-ce que ñu koy jàng ca barab ya est-ce que kon borom nangul na ko mu ngi noonu kon nag ñu xam ni kon ku bëgg a tàbbi ci madhu nabi ak fu mënti nekk ci àdduna waaw jàppal ni faw nga jënd carte de membre waaw borom xam-xam yaa ngi fi suñu Abdoulaye Seck jëriñ ñun nag sama borom ñun la natoo wàllum finance xamuñu ko jànguñu ko waaye nag dinañ fexe ba ku ci nekk sa addiyee boo ko joxee ñu dugal la ko foog ñu bëgg a dugal la ko macha allah waaw kon fu waay nekk ci àdduna bi yëgal ni kuréel la ngi nii boo xamante ni bii ñu ngi tàmbali ab liggéey ngir dem jàngali Cheikhul Khadim xasidaam yi ca barabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon toog fi ñu toll nii te duggoo ci mbooloo mi sax yaakaar naa wóorut waaw ñu ngi woo njabootuk Cheikhul Khadim gépp ca kaw ba ca suuf te sax kenn suufewu ñëpp a kawe waaw ca kaw ba ka ca gën a nekk tu tànk ñu ngi leen di woo ngir ñu ñëw tàbbi ci matxu nabil muntaxaa gii ndax kat sëñ Abdou Lahad mii jox na ma billet bu nit jënd ni moom tàbbi na ci biir ci liggéey bi ci liggéey bi macha allah est-ce que kon am nañu bëri ñoo xamante ni dañoo pare pour jënd ay billets waaw jëndal ay jàngkatu xasaay di sëñ Tuubaa yi ay billets pour ñu dem jàngale sëñ Tuubaa xasida macha allah est-ce que nga gis ko am man dugal naa sama billet man waaye nag dana sama bopp laa jëndal waaw samay dem waaye dinaa jëndal keneen macha allah kon 313 lañ wax waaw mu limu jëy suñ waaw moom lañ bëgg ñu jógee fi dem jàngali Sëriñ Tuubaa xasida yi macha allah loolu am na solo critères yi ñi wax nañ ko scientifiquement parlant mooy ay borom xam-xam lañ waaw wax dëgg yàlla comme Sëriñ Tuubaa moom arab kenn mënu ko ci waaw bëgg nañ bu ñuy dem sama classe bi nga xamante ne bii seenum njàng mokkut ñu xam nañuy na xasida ga ñu mokkal ñu jàng ko jàng mu sell ba borom dégg ko kon ñi nga xamante ni bii ñoo nekk bitim réew ku ci mel ni professeur Mohamed Galaye Ndiaye ci Belgique ku ci mel ni Seydina Omar Gaye mi nga xamante ni bi moom dafa teel a jaayante Europe Italie nee na ci Europe képp koo xamante ni bi daa bëgg tàbb ci mbooloo te yaakaar naa ña nekk Amérique tamit am na ci ñu bari ñu signalé wu bëgg a bokk ci mbooloo mi dañ koy daal def $10 rek ku ci nekk mën ci dugal saw ñaq ngir mën a bokk ci mbooloo mi kon loolu nekk na li nga xamante ni bii kenn ku nekk ci ñun war naa nekk sa yitte muy mbooloo mi nga xam ne ñun ñi ci bokk kenn duñ ci jiitu waaye nag waa réew mi Sénégal dafa am ay entreprise am ay société am ay këru liggéeyukaay yi mu am ñoo xamante ni bi li ñuy def dañ koy defaale ñëpp ñu ngi leen ciy woo incha allahu rabbi def nañu ay lettres yoo xamante ni bii kenn ku ci nekk ci yow dinañ ko yóbbu ca yow yëgal la ko kenn ku nekk ci yow tamit danañ sàkku ñëw toog ak yow leeral la mbir mi ngir nga xam ni lii la ñuy dox am nañ ci ndigalu Sëñ Muntaxa dañ ciy am ndam nga ñëw teg sa loxo bari nga buñ teg ci mbartal la laal mu dem laal mu dem kon mbooleem këru liggéeyukaay yi nekk ci Sénégal kenn ku nekk wonal la ci xëy nag buñ ne matxu nabi jug kenn ku nekk dina ni ah waaw ñu ngi di aji màkka naam ñu ngi aji màkka nit ñi dañu ngi dem umra ñu ngi umra ji waaye lii ziyaara la boo xamante ni dañ ko fas yéenee def spécialement waaw ndax dafa am lu cachet bu spécial bu mu am waaw amaana boo demee màkka dañ ne nga aj ba pare yéen ñu am xam-xam aj ba pare dem jaay waaw wax nañ ko nga gis kuy aj ba pare def farataam yëpp dem jaay nga gis ko dem umra ji ba pare dem jëndi or ay takkaay dem defe leneen ba sax ñu tuddee ko tourisme religieux waaye ñun nag ziyaara spécial la ngir dem jóge fii dem lenn képp tax ñoo jug mooy taxaw ca barab barrière ba ni ko gars yi di waxee borom barrière or ba ni ko nikkitee yëkkati matxu nabil mun taxa mu ñuy dégg
amaana sax boo nee na boo xas dëgg boo ko jàngee mun la jàpp loxo. waaw am na ci benn wàll yi boo xam def na ko sax ñëw di ko jàng yonent bi génne loxoom nuyu ko loolu loo sax doo xam ne képp ku fi ñëw su ma nuyoo wax asalaamaaleykum ayyuhan nabiyu suñu borom damay delloo sama wax ne ma diw doomi diw moo lay nuyu ma daal di koy fay nuyoo nit ñi bari dana leen ràññee ñëpp ci kàttanu suñu borom nuyoo ko kon daal ñu xam ni ñun ñu yor wàllu finance gëm gi ñu gëm ni Cheikhul Khadim lu ko waaye tàmbalil mu àgg gëm nañu poos yi dina fees dell bu ñu nee poos na du sama poos li ñu waajal ngir maanaam dem ca yonent bi saa salaam sikku wut ne day mat na murit yee koy def nde fii ñu toog di wax murit na nga Australie murit na nga Japon murit na nga Amérique ci continent yëpp ñu ngi may dégg te xam naa ne bu ñu paree fii danañ ni ku ana Sëñ Abdou Lahad dinañ tàgg bii wallaahi lu wér la bëggoon naa tam nga joxe numéro boo xam ne kay incha allah buñ ci bëggee benn numéro bi numéro Sëñ Abdou Lahad la peut-être man wàllu finance 77 650 29 34 77 650 29 34 man maa yor wàllu finance ko mënee kii rek affiché ci waaw ñu affiché ko 77 650 29 34 Cheikh Abdou Lahad Seck mi nga xamante ni nag mooy sama jóorin nga xamante ni bii daanaka mooy man maay moom ci wàllu liggéey bi muy suñu jóorin di ñu defloo moom numéro am 77 la 541 09 19 541 09 19 mën nga ma joxaat numéro yi nga baamtuwaat bu njëkk bi. waaw 77 sama bos. waaw 650. 650. 29. waaw 34. 29 34. waaw ak beneen bi waaw. waaw sëñ Abdou Lahad 77. 77 waaw. 541. 09 19. 09 19. waaw mooy numéro am. waaw jërëjëf macha allah. waaw loolu daal bu nga xam ne moom mat na sëkk. waaw mbir lii moom ku ko dégg te sëñ bi ñor la. moom war nga cee tàbbal sa ñaq. waaye war nga cee bokk tam. yaa ndax moom kaay texe rek la. waaw mu mel ni wàllu finance boobu tamit. sëñ Moon Ndiaye Mbaye mi ak sëñ Ousseynou Isaac Diop. waaw ñun ñett ñoo ne ci finance ba ak ñeneen nag waaye ñi ci gën a nekk rek nga xam ne ñoo ñëw tey ci plateau bi. di jàmbaar lool. ku ne xam na ni tey yëngu bari na. te jour bu ouvrable la ñëpp ngi seen yitte. waaye nag yitte Sëñ Tuubaa bu taxawee. yitte yëpp day toxu. loolu wér na yitte yëpp day toxu. waaw ñoom ñëpp a ngi fii. mu am ay commission yu am solo. yoo xam ne bii dañ ko taxawal. ñoom Pape Sala Mbaye mee. xëy na dinañ ci ñëw. mais kuréel la gu ñu nos bu wér. boo xamante ni bii dara du ci rëcc. macha allah. Sëñ Abdou Lahad président. commission yi wàllu scientifique ñii moom daanaka boo leen fekkee seen réunion bu ñu paree bay def seen restitution keroog Thiès. am na séminaire bu ñu fa def. boo xamante ni bii kenn ku nekk ci travaux yi da nga def sa plan d'action. waa comité scientifique génn lu leer nañ teg ko. waa communication bu ñu fa sori. ndax sëñ Ibrahima Guèye mii. kon damay dellu si waat ci santaat sëñ Alioune Thioune. waaw macha allah jërëjëf. ndax xam nga. mbir boo ci bokkee. waxuma la nga ñëw jël sa média. ndax ñaan gu Sëñ Tuubaa nangu la. boo ko jaayanteeg Sëñ Tuubaa defal na ko. xam nañ li xew ci réew mi. ci média yi lañ ne. ñu comp la ñuy compal Sëñ Tuubaa. moom mu jox lépp Sëñ Tuubaa. jox lépp sëriñ bi. yemu ca ñu Ibrahima ñëwal demal ma Thiès. toogal ma fa ba Ibrahima sax ci ngorom buy wax. danaan ci kàddu sëriñ Alioune Thioune laay wax. moo yor communication. ñëwal boobu moo yor communication ànd kook sëñ Birane Fall mais ak ñeneen. ñuy jàmbaare lool ci wàllu communication bi. macha allah. wàllu administration sëñ Pape Sala Mbaye di un comité de l'État am xam-xam yori ji liyaasa. waaye doo ko xam ci moom. fu ñu jaar ci wàllu yoonal suñuy këyit. lépp ci xalimaam la. macha allah. sur le plan administratif. macha allah. kon loolu dafa laaj ñu wax ko. ok borom xam-xam yi moom waxaale moom macha allah. waaw moom ñii moom mën nañoo dëkk ku nekk. te ku leen dëkkit dana wax ak yow. loolu nag waxuñu ko nag. mel ni dañoo beru. déedéet na ñëpp xam ni mbooloom Serigne Touba la. am na ci ay visites yu ñu war a def. ci kilifa diine yi nekk Touba. ñi nga xamante ni bi ay kilifa lañ te duñu def lenn. te yëgaluñ leen ko macha allah. dañu war a dem ci ñoom. waa Rawdu Rayaahiin ci wàllu xam-xam. dañoo war a ànd ak ñoom. Muxaddamatul Xidma.
ba ci Touba ca kanam ñëpp Hizbut Tarqiyyah ñëpp dañoo war a dem tàllal leen loxo ngir lii macha allah ñu am ci ndam wallaahi macha allah bu ko defee nag ñun lii laltaay bi mooy finance man daal xaalis moom waaw na ko murid yi indi ñu liggéey Sëñ Touba macha allah noonu lay demee jërëjëf sëñ Abibou am nañ ci nañ ci am ndam incha allah jërëjëf nga xam ne kon leer na kuréel gi maanaam lu jëm ci wàllu finance ni muy doxee nga xam ne lu leer naññ la ni nga ko leerale ni waaye tamit ku ci bëgg a bokk ni mu koy defee am sax ci nii rek ñoo xamante sax ñu ngi jënd billet seen bopp waaye dem di ko jëndal tam xam naa tam jànkat yi tamit ñu gën leen a favoriser gannaaw ñoo fay yëkkati yëf yi bu ko defee ñoom it ni ñu ko waxee rek tànn ci ñi nga xamante ni ci ñoom lañ gën a ëpp yaakaar ndax ñëpp na duñ yem lay soo sawa la alxuraan wax ñooy am ñoomante ne faw rek ñooy gën a kii sëñ Muntaxa ni mu ko waxee dafa bëgg daal maxaarijal xorof bi moom insisté na ci daal nga xam na sax lii dafa gën a dal xelu ñi nga xamante ni dañ ciy liggéey ca baawoon ndax am na ci nit ñi daal doy nañu waar booy wax yu demee noonu sax am na nuñ daan waxee ne la yooyu amul solo te fekk am na solo lool waaw moo tax kon nag sëñ bi nag moom insisté na ci kon nañ xam ne am na solo bu ko defee dañ bëggoon ñëw rek ci lim ñi nga xamante ni ñoo seq kuréel gi soog di ñëw nag ci sëriñ Mor Loum xamante ni neen ko xamee rek sëñ Abdou Lahad Seck mi moom mooy jëwriñ ji mooy président kuréel gi sëriñ Alioune Thioune di président directeur général Lamp Fall bokk ci jëwriñ yi kuréel gi waaye nag sëriñ Sala Dior Sala Dior Mbaye di secrétaire général bu kuréel gi waaye sëñ Moustapha Gaye adjoint secrétaire général bu kuréel gi sëñ imam Moussa Diané ak nga xamante ni magi kuréel gi moom ci la bokk ni sëñ Moussa ñu di ko nuyu bu baax sëñ Abdou Lahad mi ngi wax ci yow ay jikko yu rafet macha allah nga xam ne imaam rek titre la boo xamante ni macha allah bëgg nañ sax mu yëkkati ci ay kàddu waaye bokk na ci ba tey it sëriñ Alsane Diouf mi nga xamante ni mooy président comité scientifique bi waaye sëriñ Mor Loum nga xam ni moom mooy yore lu jëm ci relation extérieure waaye nag sëriñ Abibou Mbaye nga xam ni mooy président commission finance waaye sëriñ Ndiaga Sow moom di président commission d'organisation waaye sëriñ Ibrahima Gueye président commission communication sëriñ Ibrahima Gueye Lamp Fall communication moom la waaw sëriñ Cheikh Mbaye Thiam adjoint président commission communication waaye nag sëriñ Birane Fall nga xam ne ñu gën koo xam ci Ihsan di président sur le plateau communication commission communication ak soxna yi ku demee ni soxna yi ak mboolem ñi nga xamante ne ni ñoo ëmb ni kuréel gi waaw su ko defee kon ñooñu daal mooy ñi nga xamante ni ñooy seq li nga xamante ni ñooy kuréel gi waaye mu ne bokk na ci kuréel gi ba tey waaw nga xamante ni daal sëñ Moustapha Mbacké sëriñ Assane Bousso sëriñ Maam Góor Diouf sëriñ Fallou Seck sëriñ Alioune Diop sëriñ Ousseynou Diop sëriñ Mourid Mbaye nga xamante ni kon noonu sëriñ Mansour Seck waaw sëñ Bousso Seck waaw kon ñii ñoo ñi nga xamante ni ñoo seq kuréel yi sëñ Ibrahima Gueye yónnee ma ko nii ci téléphone bi kon sëriñ Mandiaye Mbaye kon sëriñ Lamine Ndiaye waaw moom sëñ Lamine jotu koo tudd waaye sëñ Lamine mi ngi nii bëgg nañ sax mu jot cee tudd mu jël ci ay kàddu ak kan defe naa ñooñu la waaw nga xam ne kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar sëriñ Aale Thiam waaw moom it sëñ Aale Thiam macha allah mu teewal fi sëriñ Salihou Touré bu ko defee sax ñi nga xamante ne ñoo war a jël kàddu ci kanam dinañ leen lim wala buñ ci egsee rek jox leen kenn par kenn sëriñ Fallou Seck waaw lim naa ko waaw incha allah léegi kon ak ñëpp rek nga xam buñ ko kiyee bu ko defee ni ñuy def dañuy demaat ba régie fekk fa soxna Awa Ndiaye ak sëñ Abou si ñu seetaanaat ñaareelu élément bi nga xamante ne nag sëñ Abibou sëñ bi day wax lu jëm ci wàllu maxaarijal xorof bi di ci gën a insister xam nga moom da ko am bu baax sëñ bi bu waxee arab bi nii macha allah day leer nañ kon moom dafa xam li ci ne moo tax nag ñu seetaan ko su ko defee soo di ñëw ne sëriñ Mor Loum
lii seen addiya la donc ngay dajale jox la ko incha allah jërëjëf kon baax na. maanaam xaaral liggéey bi da ko lësaloon ñetti téeméer ngir barkeelu ko ca liggéey booba waaye ñooñee nag dafa wax ne des nañ di waajal ci wàll yëpp bari na lool sa délégation seen kàddu bu yëkkati ko lu arab lu mu sew te sori ñu mën koo dégg nga xam des nañ di waajal ak ñoo xam dañuy dégg sëriñ bi ca kàllaama ga ba bu ñu yëkkatee xasida yi ñu mën koo saraa bu ko dégg lu sax xam-xam kawe ñu mën caa jariñu waaw ak yóbbaale fa mbindum sëriñ bi bëgg sëriñ bi doole gën ko doole suñu diggante suñu borom moom ci mën a dolli ko nag ci kaw gën a xam waxatul alam bi gën a am ma xarit lu xoruf mooy tax mu gën a mën a génn sëriñ bi liggéey bu rëy boobu mooy tax mu gën moo génn ci saayir moom dara waaye mën koo génn ci saayir loolu nag lay loolu moom biir la moo xam ne dama ko yéene woon ci taalibe yëpp ci murid yëpp dama ko ci yéene woon dellu si waat nag jëlaat lu war ko di ko jéem a xam jàng ko am ma xaar yu lox di ko jàngi xasaay di loolu bindu woon naa ko mbooloom liggéey gëti xasaay di de bindu woon naa ko dama la waxoon ne xasaay di jar na nit jóg jàngi ba am xam-xam doona dellu si nag yem képp nag ci xasida yi di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa kon loolu daje nag li ngeen kon loolu moom na ngeen ko ci fonk lu mu yéex bu leen ci jëlul gaaw na ngeen am équipe boo xam ne ñooñu daañu mën a yëkkati xasida yi ci baxari si xoroo fi waaw xam luxatul arabiyya noonu lu mu néew sax lu mu néew rek doonte kenn la bala ñaar bala ñett ak bu mën a toll rek loolu liggéey boo xam ne war nañ koo jógal nag jóg dellu gannaaw nag loo ñëwaat ko fu si ne ko yenn waaw lu am solo la ci xasaay nii noonu ma ko waxee rek dafa jaroon kenn ku ne dem jàngi xam ba am xam-xamu diine xam-xamu yàlla xam-xam lépp na fi loolu dellu si nag seen mbir yëpp nga yemale ko jàng xasida liggéey la ko Sëñ Tuubaa loolu rek lañ ko mën a joxe àqam. day am yéen a jëlee Mbacke boobaa ñu def ko direct télévision bi àdduna bi. seen mbir yëpp nga yemale ko jàng xasida liggéey la ko Sëñ Tuubaa loolu rek lañ ko mën a joxe àqam. incha allah ngeen gis sëriñ Mountakha kàddu yi mu yëkkati nga xamante ne ci kuréel gi nag la ko wax waaye mu day concerné nag mbooleem yoonu murit di concerné mbooleem yi nga xamante ni ñooy jàngkati xasida yi kon ngeen gis ni kon maxaarijal xuruf daal sëñ bi insisté na ci maa ngi élément boo ko dee déglu tudd na ko ci ñetti yoon waaw nga xamante ne loxal arab yi tam mi ngi koy xam mooy langue arabe nga xamante ne sëriñ bi ci moom la def xasaay di xam nga def ne an-nahwu wal aruudu wal bayaanu lii sulibat wa lii biha ayaanu ay xam-xam bi nga xamante ne moo tax xasida yi mel ni lu jëm ci littérature arabe lu jëm ci balaaxa am moom moo toggale ko ñett yooyu bayaan maani badia lu jëm ci naxwul arab yi nga xamante ne moom mooy grammaire arabe sëñ bi gis da ko rafetal boo ko dee jàng moo tax naar bu ko gis rek day jommi nga xamante ne kon nag ki koy jàng nag moom nag moo ko war a mottali tiiba mi ngoog yan salik waaw mi ngoog waaw yéemi narut zintu ma xam ne yaa ngi wax sax barab bi waaye moom daf ni zintu makatiba taduru bayna al arshi wal kursi yi tamxul may na def naa ay ba xasida yu rafet yoo xam day baagante diggante aras ak kursi nee na malaaka yi di ko fóon nee na mu neex ci ñoom ne alxuraan neexee ci ñoom man loolu ko lu yéeme la boo defee nag taalibe yi nag ñoom ñoo war nag xam li ñu am di ko jànge nag ni ñu ko war a jànge xam ni sëñ bi moom noppi na ci def na ci li mu ci war a def yëpp kon sëñ Mor ci yow la ñuy jëm si nga xam ne lu jëm ci wàllu extérieur yow yaa ko yore nga dégg rek sëñ bi ni mu waxee ñu bëggoon rek nga am benn commentaire boo ci def soog di ñëw nag wax ñu li nga xamante moom lañ la dénk li lan moo ci sa taxawaay ak fan ngeen ci jëm ak fan ngeen toll daal ci liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu waa plateau bi
te di leen gërëm di leen sant bu nu jëlee nuyoo bi sëñ Jili Abdou Khadir ni ngay déroulé waxtaan wi boobu ba tey am na solo te tegu na ci yoon di nuyu sëñ Abdou Lahad Seck mu yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Madhoun Nabil Muntaqa ginnaaw bi ñu ñaanalee sunu kilifa di Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi bu baax a baax ba liggéey bi mu bëgg a liggéey lislaam lépp mu àgg ba naan laneen ñu ànd koog moom sëñ Alioune Thioune nag moom du ma ko sant ndax sëñ Tuubaa daf koy liggéeyloo ci liggéey boo xam àggagut mu ne ci kon nag moom man dama koy encouragé di ko gën a ñaax ak liggéey la bu ko sëñ bi sant mu di ko def li tax nag ma wax ko mooy dama cee xam lu bari bokk na ci Lamp Fall li mu liggéey ci wàllu diine ci Sénégal dafa bari ñu nekk ci biti di leen ko gis ba ci xaside sëñ Tuubaa yi sax njàngum xaside jàngkat yi ñu ci bari xam na ni bi làmp ñëwee ci la gën a fës ci la gën a génn tamit mu liggéey ci lu baree bari ca njëlbéen ga sax dafa indi woon dafa amoon production Lamp Fall bi muy soog a tàmbali daanaka dafa judduwaale ak maison de production boo xam ne bëri na ay jàngkati xasida yi fi nekk yoo xam ne Lamp leen njëkk a produire loolu fi la ma fekk bi mu demee nag ba gën a yaatu mu xam ne moom liggéey na lu mel noonu mu bàyyi loolu ñeneen di ko doxal alquran ji ñuy dajale ay gone ñuy jàng alquran di tari di génn bitim réew di fa amee ji ay ndam moom mi moo ko njëkk a door fii ci réew mi ñu tàmbali ko xale yi di ci feeñ di ci gañe ay alal ju bari di ci yóbbu seeni wayjur màkka moo njëkk a jox donga bu génn ci kii li jox ko billet mu jox wayjuram mu dem màkk kon moom dafa nekk ci benn cercle boo xam ne sëñ bi moo ko fa teg pour mu liggéey li alxuraan wax ne wa laqad wasalna lahumul qawl maanaam dafa am liggéey boo xam ne ay nit ñoo ko war a porter pour àggale ko fenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee borom bi subhanahu wa taala daf ko yónni pour mu nekk rahmatan lil alamin fépp lañ ko yónni mais ñëwul Sénégal yonent bi ñëwul fii ñëwul Maroc ñëwul faneen mais islam agsi na fi lu ko fa yóbbu mooy saxaaba yi ñoo porté volontaire u yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne ñoom ñëpp ñu laxasaay kii jëm Cham kii jëm Yaman kii jëm Afrique kii jëm fu ne ñu dem fa ku nga xam ne li yóbbu woon Abdullah ibn Unais Cham li indi woon Jaabir ibn Abdullah fi kenn ku ci nekk dem xam ne ñun waruñoo toog ndabi xam-xam yéen amoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ñu ko waaye dañoo am devoiru tasaare liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu naa gis nag di ki ni Madhoun Nabil Muntaqa loolu la am responsabilité boobu la am ngir tasaare njàngaleem sëriñ Touba macha allah ndax it sëriñ bi mbindam ko ñëpp la ko defal ndax mu def ko ci langue bi nga xamante si mooy langue bi des te borom bi subhanahu wa taala utiliser langue boobu nga xam ne alquran sax da ko def ci arab waxee ne quranan arabiyan ghayra zi iwajin la alquran wax kon moom it mu ñëw bind ko ci loolu mooy kon nekkate message am na war naa jéggi Afrique sowu jant ba àgg faneen loolu nag dama cee mas a am benn jataay ak benn kilifa gu mag yu nekk Arabie Saoudite yoo xam ni ci imaam yu mag yi la bokk yàlla fa dogal ñu xamante ndax la ma fa nekkoon ba bis ñuy toog mu ni ma wax ma ci seen sëriñu dëkk yi baa bëgg nga wax ma ci kenn ma ne ko bari na nag waaye nag mën naa la cee wax kenn koo xam ne moom xam naa ko ndax daanaka lu ma xam ci moom laa ko xamee mu ni ma kan ma wax ko Cheikhul Khadim mu ni ma lan la bind ci tawxiid loolu ñoom côté boobu da leen di xaw a yitteel ndax bind na ci tawxiid ma ne ko effectivement bind na lu bari ci tawxiid daanaka léppam ci tawxiid la ndax moom sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon yeesalaat foofa maanaam moom dafa mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fa yebal pour mu eggale ak mission foofu wax ko ci lim bind lu baree bari mu kontaan ci loolu nag ni ma nag bu nu paree suñu duggee ci xaram bi ba génn mu nu jaaree ci bibliothèque bi ñu xool fa ay œuvre ay livre bi nu ñëwee effectivement boole maag keneen koo xam ne ñu ngi koy tuddee Fahimul Hamid ma nekkoon secrétaire am ñu ñëw vérifier xool nañ bibliothèque bi ci suuf xaram bi la nekk ci kaaba gi mais malheureusement fekkuñu fa benn mbindum Serigne Touba am na nag yenn dëkk yu yenn kilifa nag yu nekk ci Afrique
yoo xam ne seen i téere àgg na foofu yoo xam ne ci Afrique gi lañ nekk lañ jóge ci Nigéria ak faneen ak faneen bi nu yéegee ci kaw di naan kii mu ni ma Cheikh Mor sa sëriñ bi ni nga ko waxee ku baax la ku ragal yàlla la ku jàmbaare la waaye li ma doon wax ci wàllu xam-xam xëy na yeggul foofu ma ne ko foo ko teg mu ne parce que gisuma ay mbindam ma ne ko téere yi fi nekk fii yëpp ñi ko bind indiwuñ ko fi dafa am ñeneen ñu ko fi indi ma ne ko ñooñu ñoo ko fi indi léegi nag man warlul naa insha allah rabbi téere yooyu dinaa ko fi indi yàlla dogal ca 2000 boobu loolu c'était 2015 2016 ñëw ma delluwaat fa ñu gisewaat am keneen koo xam ne mi ngi ñëw di ma ko présenté ni ma kaay ñu présenté la sunu ilaami bii naa nga mu ne ma xam naa ko digoon na ma ay téere indiwu ko ma ne ko effectivement dinaa la ko indil loolu sax bi affaire bi amee sax bi ma ñëwee nett naa ko sëñ Alioune bi après ci ginnaaw si bi ma ko waree def jokkoon naa ceeg ñeneen même waa Rawdu Rayaahiin liggéey nañ ci ak sama yeneen mbokk yoo xam ne ñu nga fële ca Maroc ñoom sëñ Chouaïbou Thiaw ba téere yooyu yu ci bari yemboon na ñu waroon ko yóbbu bi ma ko waree yóbbu ci 2020 bi rek ma jokkoon ak ñoom 2019 ne naa ko indi 2020 bi mu am corona demuñu 2021 2022 ba daaw nag yàlla dogal na moom gisante wuñu man ak moom mais téere yooyu moom ne woon naa ko danañ ko yóbbu xëy na nag liggéey boobu lii la doon xaar pour yóbbu ko fi te ne liggéey boobu lii la doon xaar pour yóbbu ko moo tax bokk na ci objectif u Madhoun Nabil Mountakha mooy transférer maanaam yeggali liggéey Sëriñ Tuubaa ba ñooñu xam ko parce que tamit ñooñu it soxla nañ ko ñoom ci boppam soxla nañoo xam kan mooy Sëriñ Tuubaa parce que dégg nañ ko ndax Sëriñ Tuubaa kenn réeréetu ko surtout dëkk yi nga xam ne dañuy am ay ambassade ci suñu réew yi di def ay rapport te ku ne xam na son excellence ambassadeur bi nekk fii muy Abdoulaye Nofay moom chaque fois li may wax mooy ne sëñ Muntaxa baayam la du ko wax loolu moom chaque fois loolu may wax ba sunu jataayu démb moo ci mujj baayam la may wax la koy wax ki fi ñu njëkk a nekk ki mu wutu Abdoulaye Abdaan moom tam aussi noonu la relation boobu la amoon ak moom fanaan na Touba ñetti fan ci ak màggal koo xam ne dem ñoo àndoon donc kon ñoom xam nañu Touba bu baax bokk na ci seen rapport yoo xamante ne si dañ koy def xam nañ tamit Lamp Fall daan nañ jëflante ak Lamp ci ay mbir yu bëree bëri te xam nañ tamit sibra diiniye bi am ci télé bi te télé bi tam ñoom yëg nañu liggéey bi muy liggéeyal ummal islamiya ndax Palestine tey jii fu seen bët xonqee ci wàllu wasaayil i'lam ci wàllu média fii ci Afrique Lamp la ñuy daw si ñoom ci seen jafe-jafe yi ba mu commencé am ba léegi saa bu nu ñëw mukk Afrique te jaruñu billet ñëw ba fii seet si sëñ Alioune Thioune dénk ko seen bopp ba ci ambassadeur bi fi nekkoon noonu la amoon woon relation ak fii ba sëñ Alioune tamit créé woon fii benn journée boo xam ne parce que chaque jour am nañu 2 minutes wala 3 minutes yoo xam ne dañ koy jagleel réewum Palestine ambassadeur bi fi nekkoon looloo taxoon sax mu demoon ba ñu def décret présidentiel ca Palestine may Serigne Touba defal jox benn pàkk bu mag tuddee ko kër Serigne Touba nga xam ne ñoom nee nañ incha allah dinañ ko construire te gëm na ni jàmm pour mu am foofu Touba ñoo mën a régler jàmm jooju donc kon Madhoun Nabil Mountakha am na mission bu mag a mag beneen bi nga xam ne moom la sëñ bi wax léegi nag ni at mu jot lañ koy def effectivement man bi ma jàngee xasida gi gis naa ci sëñ Tuubaa fi ñu ciy waxee ni yasurru xattiya fi kulli sana donc fi kulli sana boobu mooy Madhoun Nabil Mountakha chaque année war naa dem foofu waaw loolu la te bu demee foofu war naa mën a def kuréel googu may rassurer ñenn ñi bi affaire bi jógee am na ñoo xam ne seen xel dañoo jàppoon ni réew la moo xam ni kenn du fa dem dafa def kuréel aha kay Makka ak Medina jullit ñëpp ko bokk te xam na ni l'islam dafa am ay école ni mu amee ay mazahib noonu la amee ay firaq yooyu dafa am tasawuf am nanga boo demee Égypte lu ëpp 20 tariqa ma nga fa te ñooñu dañuy dem boo demee tariqatu naqshbandiyya bi nekk Pakistan ñoom it la même chose bu ñu ñëwee dañuy def seen i mbir yi ñu soxla foofu donc kon te ñun nin koy defee
man bokkul ak nit ñi ni ñu yaakaar yi noonu lañu ci dem léegi ñun dafa am mission bu ñu tax a jóg mission bi mooy du dañuy dem rek umra ji dellu siwaat loolu murid yaa ngi koy def tout le temps tout le temps ñu ngi koy def ñun ñii dañuy yóbbu ay nit saa su nekk daanaka at mu jot dinañ dem 2 ou 3 fois ci at mi donc kon nit ñi ñu ngi fay dem mais demin bii ñuy dem nag dafay wuute ak dem yi nga xamante ne si dana am bii c'est une visite officielle boo xam ne hadaf bi maanaam bii bi mooy jàllale njàngaleem Serigne Touba mu dem penku macha allah ba ñooñu gën koo xam bibliothèque yu mag yooyee mbindiin Serigne Touba ne fa ñu di ko jàngale ci seeni université di xam ki nekkoon soowu jant mooy kan waaw donc loolu mooy suñu objectif te bu ñu fa demee itam aussi am nañu xamee na ñoo xamante ne si mën nañoo jokkoo ak ñoom ba toog ak ñoom kuréel gi nag toog fa kuréel xëy na mën naa jafe li may wax ñu mas a dem Arabie Saoudite wala ñu dem ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ xam ni organiser woon ko organisation boo xam ne da nga fay mën a toog taxaw fa sax mënoo ko boo ko mën a toog mais nag dinañ am ci beneen barab boo xamante ne si ci biir jumaa ji mën nañ faa toog moom moo nekk ci rawda bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne maa bayna minbari wa rawdati rawdatu min riyadil janna foofu Madhoun Nabil Mountakha mën naa toog foofu kuréel ko ñu def ko direct en Lamp Fall télévision c'est possibilité lu mën a nekk la te yooyu te lii nii man waxtaan naa ci ak son excellence ambassadeur waaw moo tax 313 yi ñuy wax lu mën a dem la waaw te loolu buñ ci liggéeyee ak Air Sénégal mi nga xamante ne si dafa commencé dem def umra ren ji la ko commencé tàmbali dama ne sax Air Sénégal damaa ragal ni ñun Madhoun Nabil Mountakha moo tax mu tàmbali def loolu waaw te loolu mbir la rek moo xam ni su leen invité woon ñoom plateau fii ñu ñëw toog ñu sawar lañ ci loolu parce que dañuy ay commerçant suñ leen woowoon fii expliqué leen xamal leen ni kuréel gi dafa taxaw te dinañ yóbbu 313 personnes waaw ci vol bi dañ koy loué yóbbu ko di jàng xaside ci biir vol bi ba àgg biir Madina wàcc fa continuer waata noonu ba foofu sol li ni sol àgg def lépp fekk boobu autorité administrative bi nekk foofu muy les autorités compétentes yi nga xam ne ñoom ñoo gérer riasatul xaramayni fekk na ñu yëgal leen suñu ñëwee itam aussi noonu la ne parce que ambassadeur bi ma ko expliqué affaire bi dañu ma ñun ay nit rek lañ soxla objectif 2030 bu muy vision 2030 bu Arabie Saoudite bi 30 millions visiteurs lañ soxla par an 30 millions visiteurs donc kat koy boo leen ñëwee yow ni leen kat ñun au delà te umra bi Sénégal bi organisé ak aj beeg yooyu Touba am na 313 boo xamante ne si dana ko fi yóbbu macha allah moo tax may lancé ni jullit ñi waxuma murid mais jullit ñi ñoo ci war a dugal seen alal ñoo war a dugal ci lii seen alal mu nekk xéewal goo xam ne dafay dem ndax kat ci ñaanu Seydina Ibrahim ji dafa amoon lu mu ñaanoon sunu borom ci Màkka da ko waxoon ne ko fajal afidatan minan naasi tahwi ilayhi nit ñu baax ñi defal seen xol ñu bëgg Màkka nit ñu baax ñi kon képp ku dégg woote bi même boo mënul la demal sa bopp la Sëñ Tuubaa waxoon ni wax wala zi iqa jismi an ziyaratihi da nga mën a génnee dara yow nga dugal ci nabi ñooñu buñ demee rek mel na ni yow dem nga ndax innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa moo tax ma jàpp ni moom bis buñ ko lancé insha allahu rabbi 313 yooyu danañu mën a dem su ko defee mu des nag budget bi li koy budgété loolu du amul mbir yi par kii la rek ku bëgg a def VIP kooku c'est 2,5 millions kooku koy la mais ñun mun nañ def boo xam ni du yegg foofu ba pare ndax lu mu gàtt am nañ ay relation ak ay hôtel yi nekk foofu xam nañ ñun mën a jël ci 1,5 million wala moins 2,5 millions Madhoun Nabil Mountakha mën na cee def ziar dikkaat 1,5 million nag soo ko jëlee multiplié par 313 buñ ko laajoon ñetti fan nit ñu baax ñi waxuma taalibe nit ñu baax ñi jox leen ay compte jox leen ay numéro di leen génnee xaalis bi jox macha allah loolu lu wér la parce que mbir mi nekkatul ci dem bi mais danoo war a dañuy jàllale ji message u sëñ maanaam liggéey sëñ Tuubaa la ñuy yóbbu sëñ bi ci boppam loolu ñun ñoo ko warloon ni saxaaba yi warloon yonent bi ñu àggale l'islam fu ne parce que saxaaba yi bi yonent bi génnee comme ni ma ko waxee ci njaal bi dañoo jóg laxasaayu
ni l'islam warut a yem Makka ak Madina waaye daa war a génn macha allah ñun tamit aussi liggéeyal Sëñ Tuubaa bii nga xamante ne si li xew Makka li am Makka moom la def Touba li am Madina moom la def Touba loolu tam aussi ñooñu dañ ko war a xam bu xësee jógee foofu nag dana àgg Pakistan dana àgg faneen dana àgg faneen dana àgg faneen loolu kon lii daal dañ ciy woo jullit ñi du taalibe yi kese mais jullit ñi taalibe yi nag ñoom ñoo ci jiitu gëm naa ni plateau bii suñ ci jugee xaw ma ku yor finance moom waaye bu dee ay Wave ngay joxe wala Orange Money dina plafonné kon joxel compte bancaire nit ñi dinañ fa dugal seen xaalis danañ ko fa joxe ndax joxe bi ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala ak li jëm waaw dana ko kon ñun joxe numéro compte bi lancé ko avant que ñuy ñëw di defaat beneen plateau boo xamante si nag pour dajale xaalis bi la te gëm naa ne bis buñ ko taxaw 1 milliard bi dina teg 1 milliard bi dina teg te mën na juraat leneen Madhoun Nabil Mountakha mën na juraat leneen loo xamante ne si relation bu mag la buy dox entre Touba ak Madina wala Touba ak Makka dañoo war a def jumelage sànq sëñ bi tudd na fi sànq Madina ba ñuy am ay jafe-jafe dañoo bindoon lettre ci sëñ Touba bind ko ba fa ba metti donc yooyu yëpp œuvre yooyu yëpp dañ ko war a defar def ko ci ay sous forme de ay brochure wut tamit ay écran yoo xamante ne si lu ci bari dañ koy expliquer ba bu nu àggee kilifa yooyu ñuy toogal ci riasatul xaramayni ñu mën leen wax ne leen kii moo tax ñu ñëw fii kii nag dañoo war a joxe am njàngaleem ndax am njàngale bi mu joxe nag bokk na ci yeesal sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam parce que moo ko waxoon lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmad te sunna moom ku ne xam na ni lu nu war di topp la ndax mooy deuxième source ci l'islam moo tax képp koo toppul borom xam-xam yëpp maasa nañ bil ijma li dañ laa war a génnee l'islam borom Sëñ Tuubaa di wax ne rajaa'u jannatin bila taatin li sunnatil maahi gharurun yaati ko te jullit bu nekk àjjana la bëgg kon nag faaw nga topp sunna faaw nag ñu wan leen ni leen kii nag sunnaa ko indi woon lu mu daj rek pour yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah génne nag œuvre yi nga xamante ne si soxla nañ ko ñu yóbbaale ko bu demee Màkka tamit ca Kaaba ga ñu def fa la nga xamante ne si moom lañ def ba àdduna bi yëg ko lu mën a nekk la te bu ne dana nekk rek dana nekk macha allah jërëjëf sëñ Mor barakallah macha allah sëñ Mor waxtu yi moo kii rek waaye moom waxtaan bi dafa am solo lool li nga ci wax moom solo gi foo ko tënk rek weesu na ko jërëjëf sëñ Mor nga xam ne leeral nga lu bari wane ne tam lu mën a nekk la waaye ni nga ko waxee sax dafa yéeme doon loo xamante ne dafa war a nekk nag nga xamante ni sëñ Touba yonent bi la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam Madina mooy dëkkam dëkk boobu nag ak dëkkam bi di Touba dañoo war a am alaaxa boo xam bu dëgër jumelage bu dëgër boo xamante ni lii moom moo koy jur nga xamante ni loolu lu ci am solo la li ak fi nga ci jaar yëpp ba ci wàllu finance nga xamante ni sax léegi ñu affiché numéro compte bi ko defee bonne volonté yi ak ñi nga xamante ni ñëpp dañuy bokk ci kuréel gi te mën ko ñu def ci noo xamante ne ni yëf yi dana mën a yem nga xamante ni 1 milliard boobu ngay wax mu mën naa dem ba weesu ko su ko defee nag mu doon mbir nga wax tam lu am solo mooy ñoom seen projet boobu ñu am fii ak de 2030 lañ wax su ko defee nga xam dañuy dem sax ba pétrole bii nii lu jëm ci wàllu tourisme bi ñoom fa la ñuy doxale seen li nga xamante mooy seen réew lii nag day ñëw nag doon lu ci am solo xam nga am na sax lu xewoon nga xamante ni yi dañ ko Arabie Saoudite nanga na waaye léegi gàmmu ga sax fa la gën a yéeme fi ne gàmmu dañ koy def mu yéeme lool lii nii bu ñu ko fa defee ñoom ñoo ñu koy sax gën a bëgg nga xamante ni dañoo dem ba waaw créer ab jumelage bu am entre mairie bu Touba. waaw ak mairie bu Madina nga xamante ne boobaa day wala mairie bu Touba ak mairie bu Makka. macha allah nga xam ne day parce que ñoom def nañ ko ci yeneen dëkk. yeneen dëkk yoo xam ni. dëkk la yoo xam ne ñoom it dañoo def sibra diine comme Touba ñu nekk dëkku diine ñu def jumelage ak ñoom. macha allah te loolu te lii nii mën na ko créer. moo tax mbir mi war naa gën a jéggi sax. ba àgg ci. gouvernement du Sénégal ñoom ñu jàpp ci parce que luy gën a rataxal diplomatie ñaari réew yi mun naa créer leneen
jërëjëf sëñ Mor nga xam ne am na solo lool moom gis nga bi lay wane ni ñu ngi wane photo yi nga ànd ak Soudaysi al imam Soudaysi nga xamante ni kon nga xam ne yow am nga ak ñoom relation at mu ne day dem foofu ci ñoom ci aj ji ak yu dul aj ji kon di leen xamal ne waxtu wi sax jeex na 23h foofu la ñu waroon jëm waaye dañ ci dolliwaat tuuti rek ñëw ci intervenant yi bu ko defee kenn ku ci ne rek buñ la joxee kàddu ñu koy sàkk bu baax gannaaw dafa am loo ciy kii rek mu bañ a weesu 2 minutes gën ngaa bari 3 minutes ndax lu ko mooy rek day mujj doy waar ñu daal di koy tàmbalee sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye nga xamante ni mu nekk nii di professeur arabe waaye di borom di conférencier di borom xam-xam mu bokk ci comité bi nga xamante ni mooy scientifique bi ko defee kon sëñ Lamine ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jébal kàddu gi nga xam ne ni ñu ko waxee rek ñu tënk ko rek ci 2 minutes 3 minutes. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Jili Abdou Khadir Samb ñu ngi lay nuyu di jël nuyoo bi nga xam ne moo jëm ci Lamp Fall TV gépp di ko teg ci sa loxo waaye xanaa nga may ñu cité Serigne Aline Thioune mi nga xam mooy kilifa kër gi. di am mbégte bu baax ci jataay bi suñu kilifa yi ñu àndal ñëpp bu ñu bëggee dugg ci lim leen dana jël suñu minutes yi xanaa li ñuy def rek mooy rafetlu kàddu yi fi jaar kàddu yu mat sëkk la yoo xam ni daanaka sax ku ca jéem a dugal looy mottali mën naa salfaañe yëf yi ndax mbooleem di ko tàmbalee ci Abdoul Ahad Seck jaar ci sëñ Alassane ba ci Abdoulaye Thiam sëñ Habib ba ñu mujjee jël ku ci nekk dafay mel ni sëñ Tuubaa moo lay inspiré li ngay wax ji lu mat sëkk la ñu laal aspect bu ma neex lool te mooy bi sëriñ bi bàyyee te mooy message bi nga xam ni moom lañu war a jàllale ji te sëñ Ablaye Thiam tudd fi sànq bayit bu sëñ Tuubaa di wax naawiya nafa aqrabin wa ajnabi sama yéene sama intention mooy jariñ ku jige ak ku sori ki sori nag ci zahir ñoom dañ cey dugg waa Madinatul Munawwara te ku ne xam na ni xasaayit Sëñ Tuubaa yi njariñ la njariñu zahir ak baatin rawatina nag langue bi mu ko wax muy langue bu riche bu neex te moom yàlla defal ko ci ak jagle mu jekk goo xam ni daanaka niñ koy waxee bu doon lu ñuy fowe waaw ci waxin da ngay gis ni daf ko jékkin wu doy waar ba dañuy xool Ahmad ibnu al-Wuld al-Fadil defe naa ab Shinqiti la waxoon ni ko Ahmada Bamba yaa axat tagarrubi afa yaxillu laka zulma al-arabi bi axzi naawihim wa axzil adabi dégg nga wa axzi juudihim dégg nga ndax yow Ahmadou Bamba yow mi nga xam yaay mbokkum tumuranke ndax daggan na nag ngay tooñ arab yi waaw ngay tooñ arab yi tooñ nga leen kat ndax tooñ gi nga leen tooñ mooy jël nga seen naxwu jël seen littérature jël seen grammaire bàyyiwuloo leen dara ba pare la gën a yéeme mooy tab gi nga xamee woon arab yi jël nga ko muy ku tabe nga te loolu feeñ na ci mbindum sëñ bi ndax li ma wax sànq li ñuy wax luzumu ma la yalzim ci sëñ Jile yaa ma koy gën a jekku ci woy ni ko sëñ bi jekkoo nga xam ne woy yi mu woy ginnaaw géej gi yëpp gis nga waaw moom la ko def toggoo ci maanaam loo xam ne aru tegu la ko waaye yow sax jekko arab li gën a yéeme bu doon ab arab la bu ko def nga ni voilà waaye doo ab arab waaye mu toggoo ci langue arab loo xam ne woy wi mayu jëru tegu la ko chargé wu la ko nga xam ne woy yëpp noonu la ko def par exemple rek ci bahru rajas charte luñ la maanaam durub yëpp bokk fu ñu maanaam xaraf buñ daanu waaw muy darbu yi waaye boo xoolee ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika lazi kafaytahul malaam ba mu jeex miim la ko jeexale te loolu charte luñ ko ci bahru rajas du charte ci bahru rajas darbu yi di bokk fuñ daanoo loolu jekku gum jekku arab la suñu wayjur yi al imam ci li ngeen di wax ci maxaarijul uruf bi nga xam ni suñu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadou Mountakha hafidahullahu taala wa raa mi ngi ci insisté
am gi mu am solo imaam Kera def cee wax lu am solo. waaw ci mbokk mu doon jàng di wax ne anta allazi axrajana mina salaam mina salaam muy wax joo xam ne ëpp naa dégg. nga xam boo demee Madinatul Munawwara wax ko ki dégg nga xam ne waaw ki wax lii lu muy wax yonent bi yow yaay ki nga xam yaa ñu génne ci jàmm. astaghfirullah te zalaam za ak sa dafa am ute. waaw yow yonent bi yaay ki nga xam yaa ñu génne ci lëndëm. axrajana mina zalaam moom mu ni mina salaam nga xam ni ki tàqatlewu za ak sa day def erreur. defe naa am na vidéo buñ ci jokko woon nga ma koy leeral ñu defoon ko Touba TV ma ci doon leeral sëñ Touba bi mu wax yaa ahla barri yaa ahla bahri uju li barri bahri saxaa yi ñu koy ba ci mbindkat yi ni jàngat yi di yàq la bindkat yi di yàq ndax loolu am mbind la kooku dafa wax bahri saxaa yi bahri saxaa yi mu yow géejug texee di gi te sëñ Touba géejug tab la wax nga xam ni diggante saxaa ak saxaa gis nga ni mu sore nga xam ni loolu ni ko jàngat yi defee la ko bindkat yi defe yooyu di yu am solo yoo xam ni sëñ Alsaan jaar na ci muy loo xam ni kuréel gi dañ cee fas yéene liggéey takwiin ci defal ci formation ñi nga xam dañoo war a dem fi may daanele mooy boo jëlee ba ci tey ginaas nga xam ni am na ñaari xeet bu ci nekk amaat ay xeet muy jinaas taam ak jinaas naaqis bu dee jinaas taam am ay mustawfa dégg nga am mu maasala boo xoolee jinaas mu maasal sëñ Tuubaa lim ci liggéey te mooy nga indi ñaari baat yoo xam ne ñaar yëpp ñoo bokk ay araf waaye ñaar yëpp ismu lay doon wala mu ñaar yëpp doon fi'lu lu mel ni li mu wax ni madhu nabiyil muntaqa aqraani fa sirtu bishra jumlatal aqraani jumlatil aqraani waaw nga xam ne xoolal aqraan bu mujj bi ak bu mu ñaareel ñoo nuroo ñoom ñaar ñëpp ismu lañu te ñoo nuroo ay araf maanaam ñoom ñaar ñëpp noo lañu te ñoo nuroo ay araf nga xam ni sëriñ bi yooyu du jeex boo xoolee ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida ni hunaka asiru boobu mustawfa la nga xam bii day boobu mustawfa la bu njëkk bi ma wax mu maasala la nga xam lépp sëriñ bi liggéey ci bu dee mustawfa bii day doon fi'lu bii doon ismu asiru bu njëkk bi fi'lu la bu ñaareel bi nekk ismu waaw wa zanna al ida ni hunaka asiru boobu nekk ismu bee nekk fi'lu noonu nga koy toppee mbooleem xeeti jinaasi sëriñ bi liggéey na ci waaw ñu ngi sant bu baax a baax day am kii jamono boo xam ne jataay lay doon waaw mu ngi noonu moo xam ci daaju xasida wala ci beneen kii ndax moom mu ngi noonu solo muy loo xam ne def na ay taalif yu bari daf ma koy yónnee day bind ci ay way ci arab way yu rafet sax nga xam ne moom jàmbaara te jërëjëf sëñ Jili xam li wax xam naa kon dañuy daaneele foofu suñu kàddu maanaam li ñu bëgg a wax rek mooy sant gi ñuy sant ci kuréel gi fas yéene gi ñu fas yéene jóg yóbbu liggéey sëñ Tuubaa bu taaru bu rafet boobu ca ña nga xam ni ñoom ñoo xam taaru dëgg-dëgg arab ak rafetaayu dëgg-dëgg arab loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax diñ ci yàlla boole asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Lamine mu am solo lool nga xam ne moom ñi ko séq moom ay boroomi xam-xam lañ te loolu da cee am solo lool xam nga loolu mu wax ni chaqa ak saxaa lu yéeme la saxaa mooy ak tab mooy tabe fee mooy ak texee di nga xam ni moom yooyu dafa doon yoo xamante ni sëñ Lamine boo ko waxal naar yi moom dañuy joob bi axrajtana min az-zalam mu ne axrajtana min as-salam loolu moom daa jéggi daye léegi sëñ Bousso Seck moo ñu jox ko kàddu gi sëriñ Bousso ko defee mu bokk ci comité scientifique bi ko defee moomee rek ñu leen yu baax la ziar bu ko defee ñaari minute rek ndax waxtu bi moom mooy dem te kenn ku ci ne barkeelu ci rek loo xam bu ko dégg rek mën cee jëriñu min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai sayiduna muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi cheikh al murabbi wal gawsi al muraqi xaatimati al mujaddidina wa baqiyati al ulamaai al aamilina cheikhina wa sayidina wa mawlana wa sanadina muhammad ibni habibillahi al maaruf bismi abdillahi wa xadima rasulullah di sant bu baax xam naa nuyoo bi moom dama koy tënk dugalaale ko ci kàddu yi may dugal li sëriñ Lamine waxoon léegi rek jotaay bi li fi jot a jàll doy na sëkk ba mënees na koo jàppe ni waxi limaam Shaafi ja mu waxoon dëgg gi na feeñ rek làmmañ mu feeñ rek man feeñ gi moom a yitteel macha allah jërëjëf waaye damay def tuuti lu gàtt ci biir aya bi sëñ Abdou Khadir dafa waxoon ne dinañ ci wax tuuti rek lu mel ni taarif bu gàtt ci jëmmi xasida gi di Madhoun Nabil mun te xasida gi dafa am ba alaaxa relation bu dox digganteem ak mbooloo mi loolu rek laa bëgg a tënk lu gàtt man ci loolu xasida la goo xam ne dafa représenté bindi Serigne Touba yu baree bari ci ay barab Serigne bi ñëw tax dugal ko ci benn xasida googu dafa waxoon ne
rafaxtu tawxiidi li rabbil alamin waxuttu am daahi li ahmad al amin macha fu ma allah jëm di yëkkati sama tawxiid di kennal borom bi ci pas-pas ak wax ak jëf waaye di tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam madhu nabiyul muntaxa kiimaan yu bari da cee nag te lii ñuy wax dafa fees ci bindi sëriñ bi jinaas bi mu ngi ko tàmbalee ci bayit bi ci njëkk waaw madhu nabiyil muntaqa zaadun ila waaw bayti ilahi naasi waahibil ila ilaa ilaa bii jëm fee la ilaa bii ay nekk may la xéewal ay xew may waaw mi waaw ci bidaay rek macha allah mu tekke ne hubbu nabiyil muntaqa waaw hubbu nabiyi li ilahin sawara sawara li ilahin sawara waaw zaadun ilal madinatul munawwara munawwara ilal madinatul munawwara macha allah li ci gën a kéemaane li ilahin sawara waaw hubbun nabii li ilahin sawara li ilahin sawarahu addamir yarjiu ila nabi daruriyatu shi'r moo tax mu rafaa mais dafa mu sukkoon ko waaye dafa rafaa waaw sawara waaye sawara ilahin sawarahu waaw yàlla mi ko melal moom la moo tax mu ne moo tax mu way wi moo tax mu def ko mu sukkoon ko waaye dafa rafaa li ilahin sawarahu waaye li ilahin sawara zaadul ilal madinatil munawwara léegi am na ay béy ju gàtt yu may jukki ci biir mooy dafa dem ba ci biir mu wax ne darajatul muxtaari hibbil mursali bi ahtilaahu darajaati rusuli kullu nabiyin wa rasulin yatbau xalfa wasilati wal mutaba li ci gën a kéemaane mooy boo seetloo wane na ci maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daraja yi ñëpp ci la jóge loolu waxoon na ko dama la ne xasida gi dafa tajale ay wax yu bari ci xasida yu bari waxoon na huwal malaasu lazi laazal kiraamu bihi lama daraw annahu muski shikayati macha allah ñi jiitoon yëpp ci moom lañ sukkandiku léegi loolu dama koy tënk foofu ndax ngir mën ay mottali li may ci tëjee damaa am geneen xasida gu mu demaat ca Hamad Souleymane daal di fay tàmbali nag bi jaayihi faasa bil xufraani aadamu min bahrin hibatin min anhaarin wa jannat najaa bihi llahu nuuhan fi safinatihi wa jaahu kafan yanqubal baliyat bil mustafa axraja al mannaani yusufa min sijnin matinin wa min tilka al ghayabat wa saahibi nuuni lil mawla taja fanaja bil muntaqa fatanaa kull ghamat bihi ghadat naaru ibrahima baridatan maha salamin wa haza qad waadat macha allah loolu lu ma ko firnde nañ jàll léegi li ci gën a kéemaane mooy li ma wax rek laa bëgg firndeel mooy dafa benn xasida boo xam ne dafa résumé ci bindi sëñ Tuubaa lu baree bari sëriñ bi dafa wax ne madhu nabi zikru nabiyil Mustafa bil madhi aw bi salaati xismati wa ribhi tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg ak di jël ci moom mooy sama cër ca man mooy sama bénéfice yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne inna awra naas bi yawmal qiyamati aksaruhum alayya salaatan bés penc ki ëpp lu mu julli ci man mooy ki ma gën a jege gën a yaay ci man te kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu li mu tagg Rasulullah kenn xamul nu mu toll amul kenn ku xam nu mu toll loolu sëñ bi moo ko démentir ca minal xadimi ilal maxdumi misaana la yantahi ajruka lu misaan kon kenn xamul léegi loolu kon dañ ciy jukki waaye li ci gën a kéemaane mooy bu ñu seetloo ci tagg yonent bi sax dañuy wax naan sëñ bi sax dafa xaajale at mi juróom benn weer yi ko salawaat yenn yi am ndax def na ko naam waaye moom dafa wax ne wajjahtu lil muxtaari kulla yawmi xidama am daayin azala law mi ilaa nabi wajjahtu kulla layli xidama am daayin ajala nay amul guddi bu sëñ Tuubaa masa fanaan ci àdduna te taggu Rasulullah amul bëccëg bu mu ci masa yendu te taggu Mustafa sallallahu alayhi wasallam kon loolu diirub dundam la kon li mu ko waxoon ne ko anal xadimu antal karimu anal xadimu dahran udimu fi ka sanaay moo tax mu ne azala law mi wajjahtu lil muxtaari kulla yawmin xidama am daayin azala law mi kenn du ma ndax la ma waxoon def naa guddi yëpp ak bëccëg yëpp laa ko def jërëjëf waaye am daax yi li ci gën a kéemaan yi boo seetloo sëriñ bi da ci def lu yéeme wax na ne madaxtuhu fi sirri wal jihaari bi muxjilil buhuuri wal anhaar guddi yëg bëccëg yëpp dama ko tagg loo xam ne gàcceel la géej yi gàcceel dex yi daal di wax ne madaxtuhu inda unaasin galwa madaxan kafaaniyal ida wal balwa ca nitu ba galwa laa ko taggee may way yoo xam ne teggil na ma nattu yi teggil ma coono yëpp nga xam ne ci am daax sëriñ bi def na ci loo xam ne day dem ba yàgg mu ne man de li ma ci def te kat sëñ Alsaan waxoon na ko ci bidaay mboolem taggkat yi yonent bi sam ci kaw suuf li ñu bind lépp boo ko dajale si sëriñ Tuubaa bind ñoom li ñu bind masul asakay mbindum sëriñ bi waaye li ci gën a kéemaane daa dem ba yàgg mu wax ne laakin wana dahra am daa ihi shuara wan yal asaabihi an masin li jërmi sama maanaam nit ñi li ñu lotte ci tàllal loxo mu laal asamaan loolu taggkat yëpp lotte ci tagg Rasulullaay walam yaji min zawil iflaaxi wal bulaxa bi sajii wa shi'ri mimma haada mi'shar fukkeel bi asaka ji rek ñoom bulaxa u yëg fa saxaaw yëpp liñ indi matul asaka ji kon kooku léegi nag moom mi ci man daa dem ba mu yàgg mu wax ne lakin ajastu amal tamastu wa ma madaxtu kannu balay gaara midaadi xaara fuaadi am madhi haadi lil budalaay fa kayfa ahwi madhan li muhyi wal madhu mu'i lil uqalaay
laakin unaadi te moo ci man moom moom mi jël drapeau bi moom loolu la wax macha allah daal di wax ne nag waaw man nan lay tagge koo xam ne fa kay fa yam dahuhu xalqun wa xaaliquhu ajaramti daa an lahu fi muhkami suwari waaye xirsan ala dhikri damaa xir ci tudd gi waaye koo xam ne yàllaa ko tagge ci alxuraan tagg mbindee fii gàtt na ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam macha allah jërëjëf sëñ Bousso Seck nga xam ne moom duñ ci doyal waaye jàmbaar lañ la moom kay day am leneen daal nuñ ko defee noo xam ni loolu dina gën a yaatu daal moom macha allah léegi dañuy ñëw nag sëñ Mokhtar Sow nga xamante ni mi ngi mooy président comité d'organisation sëñ Mokhtar bu ko defee ñu jox ko kon waaw dañ ko jox micro bi kon sëñ Mokhtar ñu ngi lay nuyu di la ziar ci wàllu organisation bu ko defee nga tënk ko rek ci ñaari minutes ndax waxtu yi moom dem na bu baax kon ñu ngi leen di bu baax la ziar jërëjëf bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barke borom Tuba ñoo ngi ziar mbokk yi nga xam ni ñoom lañ bokk plateau bi di si jiital sëriñ Abdou Lahad Seck macha allah ak sëriñ Baydi mi nga xam ni moom télé bi sëriñ Aline Thioune borom télé bi ñoo ngi koy ziar bu baax a baax naa ni kàddu yi dañ koy tënk rek si liggéey bi nga xam ni moom la ñuy dénk ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal muy dem si wàllu organisation Fatahul Nabil Muntaxa li nga xam ne moom lañ si wax rek mooy si wàllu organisation bi bu yàlla defee ba nga xam ne waajal nañ ko bay waaja ne dañuy dem fële sa Makka dañuy fexe ba mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal ak ñi nga xam ne dañuy dem dañoo bëgg a amal ay jotaay yoo xam ne si la ñuy waajalee nan la ñuy demee ak nan la ñuy nekkee ak nan lañ fay toogee ak nan la ñuy fexe ba am fa taxawaay boo xam ne ku fa ñëw di nga xemam jotaay boobu ñu seetlu na tamit sunu jotaay yi ñuy amal fii ak jotaay ba dafa war a amal am na ab différence boo xam ne dina si am loolu nag moo tax ñun ñi nga xam ne ñoo bokk organisation ñu mu bëgg a taxaw si loolu fexe ba nga xam ne di fekkee dañuy dem képp koo xam ne jàpp nañ ni day dem bala ñoo jéggi fenn naan dañuy génn Sénégal dinañ amal ay jotaay yoo xam ne ay jotaay jubbanti lay doon jotaay yoo xam ne dinañ orienté nit ñi teg leen si yoon ñii lañ bëgg a demee te buñ demee tamit si nii lañ bëgg a nekkee foofu ak tamit tënku si fexe ba ut benn plan feuille de route boo xam ne ñun ñëpp foofu la ñuy tënku ne buñ eggee nii lañ bëgg a def ak nii ak nii ak nii lépp rek jaar yoon loolu nag ñu ngi koy waajal si suñuy xalaat ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal mbokk yëpp xam naa ne duñ mën a lim wante lu ñu si bëgg rek moom mooy mu doon ay jotaay yoo xam ne jotaay bu murita lay doon ba képp koo xam ne tànn nañ la ngay dem dinañ la tànn si comportement si taxawaay bu rafet ak melokaan boo xam ne melokaan bu sell lay doon ñu doon ay murit yoo xam ne murit yu wér péng la ñu doon dem teew fa wante nag lañ fa teew mooy fexe ba njàngalem sëriñ bii nga xam ne moom la ñuy yóbbu mu doon njàngale moo xam ne kat ko gis nga yow teg sa bër rek xamal la sax ñu nettali la wante boo ñëwee xool jotaay bi rek da ngay xamee jotaay bi sensé loolu nag fii lañ koy liggéeyee balaa ñoo dem wante du ñu xaar ba àgg foofa nag naan dañuy def organisation déedéet fii la ñuy defee organisation bi ba pare ñun fii Sénégal fexe ba ñuy dem ñu jàppale leen waxtaan ak ñoom fexe ba li ñu bëgg si ñoom lépp ñu mën kaa waxtaan ak ñoom ba nga xam ne képp koo xam ne da ngay dem boo àggee lañ la sant fii lañ koy préparé nga xam ne la nga sant da nga say nekk rek ñoo ngi jëmale suñuy kàddu foofu bu ko defee xam naa mbokk yi ku si am ñeneen ñi nga xam ne dañ see bokk ku si am ay kàddu yoo xam te dañ ko mën a jàll ñu jàllale ko macha allah kon ñoo ngi yemale kàddu yi foofu rek jërëjëf jotaay bi moo xat sant ñëpp di gërëm di ñaan yàlla yéen a ji am nag macha allah suñu borom defal ñu kaw suñu njort si barke xasida yi barke borom Tuubaa jaa ngi jërëjëf léegi sëriñ ni ñuy def dañuy ñëw ci sëriñ Sala Dior Mbaye nga xamante ni mooy secrétaire général kuréelu Madhoun Nabil Muntaqa ko defee mu tënk rek comme niñ ko waxee ñu jiitu woon kon sëriñ Sala Dior Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jébal kàddu ga rahmatullahi taala wa barakatuhu si nuyu ñu fi toog yëpp ak jëwriñ na suñu Abdou Lahad ak jëwriñ na suñu Aliou Thioune nga xam moo na dalal vraiment fii ci Lampal FM dina sant rek di wax ni wax yëpp wax nañ ko li ci wàllu wax rek mooy que comme ni ko suñu Abdou Seck waxee mbir mi bi ñu tàmbalee wàllu administration bi lépp lu ñu waroon def di wàllu administration bi def nañ ko ba jot nañu alhamdulilah suñu récépissé li ci des nag mooy que comme ni ko ñëpp waxee rek mooy que ñu jublu ci liggéey bi jublu bi nag mooy que ñëpp nga xam ne mbir mi mbir ñëpp la mission la boo xam ne sëñ bi mën na ko jagle ñu war ko joxe képp ñu war kenn ku nekk nag war dugal sa loxo bu ko defee nag wàllu comme ni ko waxee wàllu organisation bi ak lépp rek lu tubaat wàllu correspondance yi parce que wax na ko léegi partenariat la ñuy wut
nga xam ni fu mu nekk ni képp koo xam ni ci réew mi wala bitim réew lépp lu ci wàllu correspondance ñu koy préparé jox la bu tey demande d'audience rencontre ñi nga xam ne moom la war rencontré ak autorité administrative yi nga xam ne ñoo ci war a jàpp parce que bu nee ziar dafa am wàllu kayit yu bëri yoo xam war na ko lijjanti wàllu passeport wàllu leneen ak leneen yooyu yëpp incha allah rabbi kuréel bi jëm taxaw nañ ci pour jëm ko taxaw ci ba nga xam bu dafa yeggee rek lépp lu ci war rek incha allah dinañ ko def boo bañ a guddee yëpp rek xam ne asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah xam ni kon sant nañ bu baax Serigne Sala Dior Mbaye kon léegi dañuy ñëw rek Serigne Alé Thiam xam ni bu ko defee mu jël moom it kàddu Serigne Alé ci ñaari minute rek incha allah jërëjëf. wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi alqail fi xasidati madahi nabil muntaqa li ahmad al muxtaari ma lam yëkkuni wala yëkkuna abadan li mumkin asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré moom Serigne Saliou Touré nekkal fa xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu koy ziare te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ba liggéey bi nga xam ni moom lay liggéeyal maamam mu yeggale ko fu kawe njot ñu ànd koog moom lu ëpp téeméeri at bi barakati Seyxul Xadim di nuyu bu baax Serigne Jili Abdou Khadir di jël nuyoo beeg ziar bi di ko teg ci loxoom mu teg ko ci loxol waa kër gi yëpp rawatina jëmm ji nga xam ne kilifa la ñaari yoon di kilifa kër gi waaye nekkat kilifa ci biir mbooloo mi muy Serigne Alioune Thioune te di ko ndokkeel bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni bii mi ngi koy liggéeyal l'islam bi di ko liggéeyal yoonu murit Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré wax ni mi ngi ziar bu baax a baax mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci biir Matwa Nabil Muntaqa di ko teg ci loxol Serigne Abdoul Ahad Seck mi nga xamante ni bii tey moo nekk ci bopp bi liggéey bii nag di liggéey bu mu rafetlu di liggéey bu mu ànd tey jii mu amoon yéeney teewal fi boppam waaye ngant dab ko ci yaram wi ak yeneen yitte yoo xam ni dafa dal ci kawam ba ci suba moo jàpp na ñëwal boppam bi 10 heures di jot ci la ma woo téléphone ni ma kon waajal nga dem teewal ma ca jataay ba kon barab bi wala jataay bi kuréel gi lu ko ñor la lu ko yitteel la mi ngi leen ci ziar bu baax a baax waaye di leen ci ndokkeel di leen ñaanal bu baax it ngeen am ci lu kawe seen jot ndax liggéey la boo kawe léegi rek maa ngi koy am ku ma koy wax bay ñëw naa ko liggéey bi de bokk na ci liggéey bu Serigne Saliou Touré ndax nangoo nañu ci làmmiñam mu ni moom keroog bi mu ajee ak ajam ba noppi daa woo kilifa gu mag ni ko seede ma liggéey aj gii ma doon aj Serigne Touba laa ko ajal te xaside yi rek la fa nekk woon ku ko xam ko xaside yi kon Serigne baa ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal di ñaan tamit ci barke borom Touba ngeen daji ceeg lu kawe seen jot ba nii ngeen ko bëggee ngeen amee ko ni mu bañ a yem ci mennum at rek ni ko Serigne bi waxee léegi ci bayit bi bis bu set ñu ko fay am ndax murit yaa nga foofa lii nga xamante ne bi moom la Serigne Mountakha sàkku ci wàllu luxa bi sàkku ko ci wàllu maqaarijul xuruuf bi suñu borom dëppale leen ak lépp bi barakatu Seyxul Xadim kàddu yi loolu la woon ay kàddum gën naa jub gën naa tege waaye ñun ñi ñu yónni ñoo xaw a manqué kon lépp lu ci des rek ci ñun la waaye sëriñ bi moom sant na leen bu baax gërëm na leen bu baax ñaanal leen wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf ñuy nuyu nag sëriñ Ahmadou Bamba moom sëriñ Saliou Touré di ñaanal sëriñ Saliou Touré suñu borom loolu ko yërmande ak njéggal ak i leer te taas ci barkeem léegi xam naa dañuy ñëw rek ci benn minute rek sëñ imam sëñ Moussa Diané ndax sëñ Abdoulaye Seck moo ko sàkku mënta ñàkk ko defee mu yëkkati ci ay kàddu ñu soog di ñëw nag ci kilifa barab bi sëriñ Alioune Thioune le président directeur général mu daal di tëj nag jataay bi indi kàddu yi nga xamante ne mooy jeexal waxtaan wi su ko defee ñu daal di tàggatoo di sant na bu baax nag ci waxtaan bi ni mu demee nga xam ni moom lépp mat na te itam maanaam yëf yi daal egg na foo xam ne sax ba dëgg yàlla foogi wuñ ko woon noonu mu kéemaane lool kon sëñ Moussa Diané ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar al imam di la jox kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin
nabi li wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman sa mbokku taalibe yi fi daje yëpp maa ngi leen di nuyu bu sell boobu di asalaamaaleykum wa rahmatullah di teg nuyoo bi ci loxo Cheikh al Muntaqa Mbakke yal na yàlla yokk ko fanam te bale ak wér yéen jëm yéene liggéey lislaam yi suñu borom yal na yàlla eggale ko mu yóbbaalu na ca waaye di nuyu itam sëriñ Abdoulahat Seck mi nga xam ne nii ne ginnaaw yàlla ci moom la yàlla jaarale suñu teew fii sabab bi ci moom la ko yàlla jaarale damay wax ne yàlla borom bi subhanahu wa taala moo programmé lépp lu am rek yàlla am ko programmé di seet nag moom ba mu ko soobee moom yàlla mu génnee ko fa mel na ni maanaam suñu teewaay bii suñu borom ba mu sàkkee suñu ruu te sàkkuwut jëm yi la programme woon suñu jotaay bi am fii tey maanaam alhamdulilah nag ban ci bokkee waaye moo jaar la ko ci koo xam ne tànniif li ci tànniif yi di seexina si Ahmadou Bamba Abdoulaye wa Xadimu si tànniif ci tànniif yàlla yi moo jagle ko jagle goo xam ne nii ne jagle googu moo waral suñu jotaay bii waxoon na ne raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu Abdoulaye Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo sàkko ci yàlla ne ko dama bëgg ruugu sell gi di Seex Xadim mu nekk sama liggéeykat moo tax loolu mu ko sàkkoon ci suñu borom subhaanahu wa taala suñu borom defal ko moo tax mu may ko may goo xam ne ne kawe na lépp lii ngeen di wax fii ci wàllu xasaayid yi nga xam ne ne dana sama tedd nga sama teraanga moo sama mbindum loxo mii buñ demee ba maanaam suñu borom di reeloo si dina mat ci mbindam mii adhaka rabbi rasulullahi xatti washudu wallahi macha allah nee na yàlla mooy reeloo Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci suñuy jàng sama xasaayid yi yàlla mooy reeloo Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kuy liggéeyee reeloo Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yow moom seg sant ci yàlla da nga ci lott lool su ko defee nag liñ fi dajale woon nii tey nga xaye ndigale loo xam ne ni ne alhamdulilahi rabbil alamin mi ngi jóge ci Cheikhul Khadim bu may Cheikhul Khadim mooy ki fi nekk Cheikhul Khadim Cheikh al Muntaqa Mbakke mu jox ci ndigal ci lii liggéey boo xam ne ne alhamdulilah rabbil denc boobu suñu borom jaare ko ci Abdoulaye Seck mele li sëñ Aliou Baye wax léegi ne bi mu ko yëgee mënu ko denc mu ne naa ko gaaral képp xëy kii rek islam ñor na rawatina suñu mbokki taalibe yi waaye bu nga ko génnee ci gémmiñam mu tàbb si ni nopp da tew yëmu ca daa dugg suñu xol nu yëg ko ci xol maanaam ku fi keew rek tey yii xam nga ne wóor na sa xol ngi yëg loo xam ne ne suñu foon fànn ba bët seet kenn du jàmbat macha allah kon si bilaat nag lay ñaanul baax a baax yéen a jëgg yéene yàlla eggale ko te nga yóbbaale nu ci bi jaay Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi guddal waaye maa ngi nuyu sëñ Abdou Khadir sëñ Aliou Thioune ni ñu ko gars yi waxee lépp su ma fa jaaraat di guddal rek waaye ngeen xam ne daal gërëm leen gërëm goo xam ne ni ne moom suñu làmmiñ lott na ci mën ko wax waaw lott nañ ci mën ko wax waaye nag yàlla mottali lépp rek bi jaay Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu ak imam Serigne Moussa Diané kàddu yi tënku na te am ma solo lool balaa ñuy ñëw ci Serigne Alioune dañuy jox sëñ Abibou rek mu am benn leeral bu gàtt bu muy leeral ci wàllu compte bi ndax mënta ñàkk gannaaw mbirum xaalis la bëgg rek kon nga leeral ko bu ko defee ñu soog di ñëw nag sëñ Alioune bisimilah. waaw xanaa ci lu gàtt rek. ñu xamal ñëpp rek ni compte bi daanaka mi ngi affiché wu ci écran bi mi ngi nekk banque islamique SN 07 904 10 125 11 99 829 00 162 mooy affiché wu nii. compte bi nag ni ko sëñ Mor lu mu waxee léegi rek maanaam bi mu defee calcul wax ni ku ne bu joxee maanaam 1,5 million ci xaymaam boo ko xoolee lépp 313 matul milliard 500 millions la 500 millions te loolu mu am murit nga may dégg mën na koo joxe wallaahi kon nañu gaawtu ñun ñii nañ tàmbali ku ci nekk sa 1,5 million da ngay tàmbali ni man mii jaayante naa sama 1,5 million sama billet loolu c'est le minimum ndax loolu booy woo murid yi da ngay njëkk a tàmbali kon nañ tàmbali ku nekk ci ñun du dara ndax nit a ngi koy jël di ko defee loo xamante ni bii sama borom gërëmu ko
te mu ngi koy def ci safaan. lu ko ëpp foofu fa ngay wax. kon nañu jekk lii daal moom laa bëggoon nga xam ne fi ñu toll nii wax ak yéen. Brescia Bambilor gii. ay nit a ngi may envoyé message. am nañu joxe seen carte de membre. waaye nag yéen ñiy jàkkaarloog man. dama joxe 2000 ak 3000. waxuma loolu. dagg leen billet. waaw yéen ñi ne Brescia. yéen ñoo ngi nekk Bambilor. yéen ñi nekk Ndakaaru di ma envoyé ay message maa ngi koy jot. waaye nag li ma leen di woo yéene ko sama bopp mooy dagg leen billet. ànd ak gars yi. ñu dem ziyaare Rasul. macha allah jërëjëf sëñ Habib bu nga xam ne mënta ñàkk kon dégg nañ ko bu baax am na 500 millions. moom bariwul taw am na koo xamante ni moom mën na koo génne léegi kon dañuy daal di ñëw rek sëriñ Alioune di ko nuyu nag bu baax di ko ziyaar di ko tatagal ku ne gis na sëñ Mor Loum li mu wax ci moom xam ne ñun ñëpp la ko waxal. am rajo bi moom ak télévision bi dafa liggéey lu bare bari ci l'islam en général liggéey lu bare bari ci yoonu murit nga xamante ne daf ci am yoo xamante ne sax doo ko yëkkati ci plateau nit di ko dégg waaye ku xam rek moom xam na xamante ne lu bare bari daal defaraat na ko baatu xuraafaat moom lay wax mu jàng arab xam nañ ko dafa bari woon lool ci ay jamono waaye bi rajo bi tàmbale ba télé bi ñëw loolu yëpp dafa dañ xamante ni nit ñi dañoo ubbi seen i bët jàngalaat leen lan mooy lislaam jàngal leen lan mooy yoonu murit te alxuraan dafa wax ni wa saabixuuna saabixuun maanaam daa ku jiitu moom jiitu na rek olof sax day wax nee na bu janax génnee ñu ne janax jàng bu geneen génn ñu ne ak jeneen ji waaye janax ja moom moo sëñ Muntaxa sax bi ñuy def ci moom plateau bu mujj boobu sëriñ Cheikh Ibra dina xam na ko ku taxaw moom la yor na sax doomam daf ma wax ne buy tàmbalee na nag ma ko wax sëñ bi teewlu ko ma daal di koy wax nii mu ne ma sëñ bi ñu ngi toog nii di ko teewlu waaye sëñ bi dafa seetaan ba mu yàgg mu ne ko xanaa Lamp Fall mooy télé murit bi njëkk loolu sëñ Muntaxa mu ne ko waaw moom la kay moom sëñ Cheikh Ibrahima mi ngi may dégg moom moo ma ko nettali ak yeneen yu bari yoo xamante ni boo ko dee wax fii moom doo fi jóge am gis naa ci ñoo xamante ne sax mosuñoo jaar daara waaye fi mu nekk nii ay conférencier lañ te neen télé bi ak rajo bi rek moom mu am ma ci ko man dafa borom këram ñuy waxtaan ci diine mu ne ko yow lii ngay wax yi foo ko jànge mu ne ko man Lamp Fall lay dégg moom nga xam ne kon mi ngi def lu am solo ba ci jigéen ñi muuru ngeen seetee sax yoon mu muuraay gi da cee bari ba tax soxna Maam Jaara Siise ñu ngi koy nuyu baax di ko félicité ndax yooyu dañ jàppoon ni beneen kuréel la rek te maanaam daal yoonu murid la te fekk dañ ci waa moo wax ni walan tanaali diina xatta tasori jismaki yaa Zeynab bi taxamuri nga gis doomam bi ak sëtam yi tegu ci yoon gis nga ni ñu mel waaye Lamp Fall la liggéey ci lu bari nga xamante ne boo ko dee lim daal jeex kon sëñ Alioune ñu ngi lay nuyu baax waaw wa zahaqa al baatila inna al baatila kaana zahuqa waaw waaw kenn du ko dëgmal di gëlam macha allah ñëw kon sëñ Alioune ñu ngi lay jox di leen nuyu baax di la ziar di la ñaanal yàgg fi teew bismillah bismillah rahmaan rahim barke borom Tuubaa ñoo ngi ziare Cheikh Muntaxa bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi ca wér li mu bëgg a liggéey maam mu def ko ni mu ko bëggee ñu ànd koog moom di ko ñaanal Cheikh Hamdi moom Cheikh Ibra mu yàgg fi ca wér li mu bëgg a liggéeyal maam mu def ko ni mu ko bëggee ñu ànd koog moom damay wax li Cheikh Abibou Mbaye wax rek laay wax moom ku nekk ci biir borom xam-xam moom waa Cheikh Abibou moom damay déglu daf may gënal ndax li ma fi dégg ba léegi moom dafa sedd xol lool sax waaw moom daanaka déglu daf lay gënal rek waaw ñun day ñoo ngi sant bu baax di jël di nuyoo ñëpp nag kilifa yëpp fi nekk di ko teg ci loxo Cheikh Abdou mu joxal nu ko ñëpp di bëgg ci li mu fi dégg lépp wax dëgg yàlla moom tubaarkal la xool seet na guy waaye nag maanaam fi ma ko joxee fi la nóor daay bi jeexee macha allah kon lu xam naa di sant rek xanaa di gàttal rek ndax xam naa waxtu yi moom bu baax sama yéene moo nekkoon naka jekk dama waxoon xëy ni leen bis bu sëñ Tuubaa dimbalee ba def plateau ca yonent ba Lamp Fall ci direct Lamp Fall. waaw ma xam ne nag suñu tool yi surtout dara. macha allah. loolu. ndax lépp lu baax suñu tool ko moom. moo tax moom. keroog bi ma sëñ Mor waxee loolu. amaa naqaru xol xam ci nii. waaw yéeme na dama la jubal directement Touba ci sëñ Abdou sëñ Bass bu Xaadir. wax ko sama naqar ma mun ma ñoo ngi ci ñoo ngi koy liggéey. ndaxte moom sëñ Tuubaa rek a jar a xam.
xam leen moo amul solo. dama yàlla jégal waaye. loolu mooy li am. kon nag li Cheikh bi bu wax rek. moom murid yaa ngi déglu. mën nañ ko. te damaa jàpp ni sax lu am la ba noppi. ndax Sëñ Tuubaa moom lu natt sotti du tàmbali. waaw ca man de dama ñaan Sëñ Tuubaa ne ko lépp loo xam ci daal moom natt sotti bu ma ko dégg bu ma ci bokk. voilà laa ko ñaanal moom. waaw kon nag moom. bi ma sëñ Cheikh Abdoulaye wooyee. di sama mbokk boole ci. wax ma mbir bi dama ne ko yow Sëñ Tuubaa moo la yankeel loolu rek. moo la ko déey rek. kon jot na rek. kon jot na. ndax Sëñ Tuubaa lu jot rek mu def ko. kon nag ñun suñu wàll gi ñu féete rek. wàllu média communication. wax naa si Ibrahima moom nekkoon na ci jokkoo commission yëpp rek. ku ci nekk la nga ci bëgg rek mu defal ko ni ñu ko bëggee. ba li ñu bëgg ñu am ko ci incha allah. ba yàlla dimbali ba ni ko suñ Mor waxee. buñ taxawee ca rodo boobee. sëñ moo taxaw fi di wax naan fii direct Lamp Fall fii ci màkk ci Madinatul Munawwara loolu moom lu may neex lay doon loolu moom yàlla nag Sëñ Tuubaa def ñun ñëpp nag ñu fekkee ko waaw te xam ne nag moom lii lu am la ba noppi lii moom lu am la ba noppi moom jàpp naa lu am la ba noppi kon nag yàlla na sam boom diwil bañ fekkee ko ci tal ko ci barke Cheikhuna Khadim bëgg naa lool ci li ma dégg fii moom li sëñ ji la wax rek moom yéen ñii rek yéen waa dem ndax lépp a ngi ci biir waaw moo tax moom déglu sax moom moo dàqal waaw li ñu déglu daal moom moo dàqal wax dëgg yàlla waaw kon nag yàlla na ngeen gudd fan moom yàlla na gudd fan ñëpp ak Cheikh Khadim waaw kon nag maa ngi jéglu baax man daa mënul wax nag maa ngi jéglu baax a baax yàlla na ko fekkee déwén yu bëree bëri sama borom def mu gaaw a gaaw rek ancien bi bu nga da am milliards yu bëree bëri ñu daal tegu coon rek di ko sëñ Mor waxee sëñ ji maa ngi lay ziar baax na ci di sant baax ci modération bi yëpp rek sant nañ baax a baax maa ngi jéglu baax nag maa ngi jéglu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu di sant nag bu baax nag plateau bi ni nga xamante ni noonu la demee nga xam ni borom yi xam-xam moom lañ fi dajale kenn ku ci yëkkati kàddu rek da nga koy xam loolu ci moom waaye borom yi Pastef tam xamante ne ku ñu ne engagé wu na waaye loolu moo xam dafa dal xel Sëñ Tuubaa moom lépp loo xamante ne naatoo mbiram lu naata àgg rek du tàmbali waaw loolu sëñ Aliou loolu moom lu wér la te ko xam yoonu murit waaw sëñ Abdoulaye daan na ko léeg-léeg mu song yoo xam ne sax da nga naan sëñ bi xanaa xamut jamono fu mu toll waaye moom mu ne ki ma koy defal xam naa ko sëñ Maam Thierno mi ñu bëgg a fàttaliku yi loolu la doon wax mais Sëñ Tuubaa lu mu digle mënees na koo def te lu mu ma digal ma def ko waaw moo passé boobu la ànde woon ak sëñ bi moo tax murit yëpp tam passé boobu moom la ñu war a am di sant baax nag sëñ Abdoulahi sëñ Xaadim Lo Gayndel di ko ñaanal yàgg fi lool te wér mooy muy liggéey lu bari ci yoonu murit ci Thiès kon sëñ Aliou ñu ngi lay sant bu baax kàddu yi am na solo lool waaw nga xamante ni kon moom loolu nga bëgg dana am waaw def ko en direct fële ca Madinatu Munawwara waaw moom boobaa moom waaw kay ku amul passeport waaw sëñ Mor Loum nee na ku amul passeport na ko wuti waaw mi ngoog nga xam ne kon na ñëpp wàcc rek kon di sant bu baax mbooleem ñi nga xamante ni ñoom ñoo taawoon liggéey bi di ko tàmbalee rek ci ñi nga xamante ne ni mooy le président directeur général Sëñ Alioune di ko sant bu baax nga xamante ni yëfi daal mburi yëpp moom bég nañ ci ca baawoon ba tey nga xamante ne ni lii lenn rek la ci liggéey yi nga xamante ni da koy liggéeyal Serigne Touba waaye nag di sant bu baax ki nga xamante ni mooy Serigne Baydi Thioune nga xam ne mooy maanaam responsable bu Lamp Fall rajo wàllu technique bi nag Serigne Bàcc Ndiaye Xaasim ñi di ko nuyu bu baax di ko ziar waaye di dem ba Touba nag di nuyu Serigne Alxaaji Ousseynou Ndiaye nga xam ne moo nekk foofa ca Touba wàllu technique bu rajo bi mu ànd ko Alxaaji Ñang kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñëw fii nag di nuyu mboole mi ci jàppoon di ko tàmbalee ci sëñ Ibrahima Guèye nga xam ne coordination bi moom la woon mu sonn ci loolu comme d'habitude moom ndaw la lu sawar moo xam ne moom macha allah waaye nag di sant ba Serigne Guèye Mouride Sadia nga xam ni mu annoncé moo ko doon def waaye di sant bu baax Serigne Alhaaji Cheikh Guèye moom sax mi ngi wane nii ne mi ngi ànd ak ñun émission bi am ni mu annoncé itam da ciy jàpp bu baax di ko ñaanal yàgg fi tër waaye wàllu affiche yi Serigne Cheikh Jong moom it ñu di ko nuyu baax di ko ziar
di sant nag bu baax caméraman yi Serigne Mamad Diagne ak Serigne Cherif Guèye macha allah waaye dem ba régie fekk fa soxna Awa Ndiaye ci wàllu réalisation bi ci wàllu son bi ak vidéo bi Serigne Abou Sy sëñ Ibrahima di leen yégal ñëpp rek ne nañ ko tegaat incha allahu dimanche 23h nga xamante ni kon ñu xamee ko noonu nañ ko rediffuser waat xam naa dina ñàkkaat sax yeneen i jamono tam ñu tegaat ko ndax dafa am solo lool. kon daal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom bi dara taw ci barke Sëñ Tuubaa ni ñu ko bëggee daal waxtaanee ko ni yàlla na sotti celeet ñun ñëpp fekk kenn bañ a manqué ci jiital nag sëñ Mouhamadou Mountakha al xalifatul aam li taifatul muridiyya kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.